jara gañ sunu waaja moo taaro moo jara way moo jara gañ sunu waaja moo taaro bismillaahi ma way Seex Njaga Muxtaaro moo jara way moo jara gañ sunu waaja moo taaro asalaamaaleykum wa Toubatul ca kanam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee saa su ne tey invité du jour bi Serigne Bassirou Diouf la ñuy ñaan rek bu fekkee mu ngi ñuy dégg mu yëglu ci ligne bi ñu commencé liggéey bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana hunal bada sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sawatil wali bokki taalibe yi bokki jullit yi waa groupe Toubatul ca kanam maa ngi leen di ziare di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen di baalu àq ñëpp ci yéex a dugg si gi waaye maa ngi daal yëglu naa ne taxaw naa di leen diglu ci laaj gi ne mel bismillah. jërëjëf sëñ Bassirou Diouf ñu ngi lay ziar di la jaajëfal di la baal àq te di la baalu àq Serigne Bassirou Diouf ginnaaw bi ñu la nuyoo bëggoon nañu nga ubbee ko ñaan ñu doog a tàmbale liggéey bi. bismillah xanaa rek ñu jël sunu ñaan dugal ko ci ñaanu mag ñu baax ñu dëkk ci dëkk bi leen baalu àq di leen jaare di wax ne yaa rabbi najjina mina saytaani wa jawratil jiraani wa sultaani wa kullu nafisin ala al-uqudi wa salimin wa abidin rasuli wa tariqin fi turuqin tadlili wa kullu talmisin aussi balili fa bi du'a yasrif la balaaya wa bi rajaa yu jibla taaya dama doon redémarrer téléphone bi ndax mu gën a am ak jawar ci liggéey bi xam na waaw loolu ma tax. jërëjëf sëñ Bassirou Diouf yàlla na yàlla nangu ñaan boole ko mboolem jullit may la gudd fan ak wër Serigne Bassirou ginnaaw bi ñu weesoo foofu bëggoon nañoo xam kan mooy sëñ Bassirou Diouf. waaw kay sëñ Biram maa ngi lay delloo nuyoo bi ak ñaan yi tamit di wax amin ci ni nga ko ñaane macha allah rafet na balaa may ñëw ci kan mooy Serigne Bassirou Diouf dama lay ñaan nga may ma gën a jotal sama ab nuyoo ci kii fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mamor Mbacke di yeesal samay ñaan ci moom di ñaan saa borom mu yàggal ko fi te may ko wér lool ak njabootug suñu Abdou Khafour Mbacke gépp naka noonu lay jaare ay rakkam ku ci mel ni Serigne Amidou ak ñoom ak Serigne Omar Mbacke ak mboolem njaboot gi ñëpp di jaare tamit soxna Mariétu Bousso mi nga xam ne moom dong ba ma ko tuddoon mu doy waa kër mi sëkk di ca toftal soxna Bintu Mbacke di ko jaajëfal lool ci taxawaayam di leen ñaanal saa borom yàggal leen fi ndax it sëñ Maamoon li tax ma koy beral nuyoo mooy moom la fi Serigne Touba teg mu war a liggéeyal Serigne Touba te liggéey boobu mu war a liggéeyal Serigne Touba nag man mii ak njëfu laa doon ca la muy liggéeyal Serigne Touba te daa baax te gore rek waaye bu ko neexoon sax waxanteeg Serigne Touba mu def ma aw dàll mu may sol di dox ci yittey Serigne Touba yi. waaye ak mbaaxam ko ngorom moo waral mu jël ma yëkkati liggéey bu toll ni màggalu Toubatul gi dëgëral samay tànk ma di ko taxawe mënuma jàll tamit te nuyuwuma ki nga xam ne mooy patron groupe bi di Séni Camara Diouf di ko jaajëfal di kontaan ci moom ak ku ci mel ni Serigne Talla Gueye di la ziare yow sëñ Biram moomu yow mi nga xam ne yaay patron wu GMTT waa xam naa groupe média Toubatul lay war a mën a tënk xëy na waaw maa ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla liggéey bi ngay def suñu borom kàttanal la sàmm la ba li nga ci yéene am lépp suñu borom mi yombalal la ko comme ni nga ko bëggee ci barkeb Seexul Xaddim ci barkeb xasida yi ginnaaw loolu nag maa ngi nuyu kilifa aada yi nga xam ne yëpp ñoo dëkk ci réew mi di nuyu tamit mboolem azatis yi fi ne ak mboolem aima yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di leen jaajëfal di leen baalu àq ci weeru koor gi di ñaan ci barke mag ñu baax ñu dëkk ci suñu réew mi ñëpp tawat ji nga xam ne moo law ci àdduna bi fépp maa ngi ñaan ci seen barke seen borom mi saafara ràgg yi saafara ko nu mu gën a gaaw jaay suñu xaddim ci barkeb xasida yi may nuyu suñu dëkkandoo yi nga xamante ne dañoo bàyyeekoo fii dem ca réewi tugal mbaa fu mel ni moom muy diaspora bi di leen ñaanal di leen jàjj ci laxasaayu gi ñu laxasu ngir liggéeyal seenum réew rek may ñaan yàlla bi nga xam ne mooy sàmm asamaaw ba max du ko laal yàlla na leen sàmm ba dara du leen jot ba ngeen dellu si waat seen biir njaboot fekk fi ñëpp
àndaale xéwal yu bari te barkeel tasaare ko ci réew mi. naka noonu laay ñaanale tamit ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi sama bokki bopp yeeg ndax ku wax bokki tubaatul gépp moom benn bopp la kenn mën koo xaar ñaar buñ koy wax tubaatul moo tax ñuy wax yaakaar na may ñaan nag mébét mi ngeen ci am ba mu bëgg mu jëm ca kanam sun borom mi nga xam ne moom am ci kanam moom ca gannaaw moom li ci diggante kanam ak gannaaw lépp yal na leen ci jàppale ba ni ngeen ko yéene ngeen amee ko noonu. tontu ci laaj boobu mën naa yomb mën naa jafe ndax doomu aadama suy wax ci boppam na ca jiital lépp loo xam ne dëgg koy lal ndax ki nga xam ne dañu koo laaj yow yaay kan su ko neexee mën na ne xool li baax ci boppam lépp mu wax ne man la kooku bàyyi la nga xam ne ay ayib la kon su boobaa wax ji muy wax noonu dëgg du ko lal waaye danaa la ci tontu ñaari baat yu tax nga xam kan mooy Sëñ Bass mbaa ñépp xam ko. Sëñ Bass benn jëm la bu dëkk fii ci ginnaaw nii rek di doon koo xam ne taalibe murit la noppi nekk jàngkatu xasida waaye leneen loo ca mën a dégg rek lu dul jàng xasida ak doon taalibe Sëriñ Tuubaa gi loolee moom dara baaxu ci kooku mooy Sëñ Bass jërëjëf ci laaj bi. jërëjëf sëñ Bassirou ñu ngi lay jaajëfal bu baax ginnaaw bu ñu jugee foofu rek dañuy dugg ci ki nga xam ne nii mooy sa wéyjuru góor muy Serigne Ndiaga Diouf est-ce que mën nga ñu wax kan mooy Serigne Ndiaga Diouf. waaw sëñ Biram waaw wax kan mooy Serigne Ndiaga Diouf moom bokkul ci li nga xam ne yomb na lool ci jamono waaye nag mën na maa wax ci moom loo xam ne ku ko xool da nga xam ne ci moom la bokk. waaw turam defe naa Serigne Ndiaga Diouf la waajuramu góor mu ngi tudd Maysa ñu tudd woon ko maam Maysa Tendu Joor borom Màkka turu diineem nag moom mooy Moussa Diouf waajuramu jigéen nag ñu ngi ko daan wax Ndew turu cosaanam moo nekkoon Ndew waaye ginnaaw bi mu duggee ci diine ci lañ ko daan wax Ami Diouf Aminatu bintu wax bin maanaam daal góor gu ñuy wax maam Malick Ndeela ca Dudul mbokkum Serigne Ndiaga Diouf la moom moo jur góor gu ñu daan wax Baye Aliou Boy maam Malick Ndeela moomu nag ab jigéenam la joxoon Serigne Ndiaga Diouf mu meññ la joxoon maam Maysa Diouf mu meññ Serigne Ndiaga Diouf moomu wax nañu ne it Serigne Ndiaga Diouf mu nga gënee jamono ci diggante ci la ak Dudul ci sayaan yàlla ci mën a xew rek foofu la gënee jamono lii daal ab tënk la ci loo xam ne rek mën nañ ko tegtaloo ba xam lenn ci Serigne Ndiaga Diouf waaye mën nañoo xam lépp jërëjëf sëñ Biram ci laaj bi. jërëjëf sëñ bi rafet na leer na ginnaaw bu ñu jógee ci xam kan mooy Serigne Ndiaga Diouf bëggoon nañu xam tamit ay jaar-jaaram. est-ce que waaw kañ la ma waxoon ci xam gi rek laay dellu ci jaar-jaar yi ndax mën nañoo xam ci lenn ci fi mu jaar waaye xam fi mu jaar fépp dama bokkul ci lu yomb loolu waaw xam naa bu ñu ci li ñu wax day ñu mën koo nettaliwaat mooy Serigne Ndiaga Diouf moom taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye waajuram mu góor moomu di maam Moussa it ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall la mujje ba ci jamono yi nga xam ne Serigne Ndiaga Diouf toll na ci am njàng góor gu ñuy wax Sëñ ci la bul mooy fii ci côté Dudul moo ko dalal am njàng ci lu ñu xam waaye fi mu jaar ci njàng yépp nag mënuñu koo xam ndax xam-xam du am njàng rek bokk na ci la koy def waaye du am njàng rek moo koy joxe ndax am na fu ñuy wax naan ittaqullaa yuallimukumullah maanaam bu ngeen ragalee yàlla rek yàlla xamal leen waaye daal mën nañoo xam fa mu dale am njàngam waaye xamuñu fu mu ko jeexale xamuñu fan la ca jaar tamit
jaar-jaaram it soo ko bëggee def xam naa dana doon ay bunt yu baree bari ndax li ëpp ci ak dundam moom da ko joxoon Cheikh Ibra rek féete ak moom ba mu xëy ko tofal mbooloo seexal ko indi ko tubaatul gi lu ci ne nag mën nañ koo def par benn bunt net la ci lañ xam soobe yàlla incha allah. ba tey sëriñ bi yaakaar naa question bi moo ëmb lépp mën nga ñu dikkal ci moom ci fànn bu ne dinañu neex tamit nga expliquer wàllu ñuy jaar-jaaram ak maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw sëñ Biram ngir waxtaane jaar-jaari Cheikh Ndiaga moom xam naa ne dana jafe lool ci man ndax li ko waral mooy jàpp naa ne àddina bépp ñu ngi diglu di xaar ma wax ci sëñ Ndiaga luñ mën a dolle ko ci seenu taalu bi ba mën koo jëriñoo àddina ak àllaaxira waaye dinaa la xamal ne la jàpp naa ne mboolem ñi may diglu ñoo ma gën a xam ñoo ma gën a xamit Cheikh Ndiaga jaar ndax li tax ma wax ko mooy boo ko tàmbalee woon ci waxtaane Serigne Touba rek ndax waxtaane Serigne Touba mooy waxtaane Cheikh Ndiaga mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba bu ma dikkoon tey di leen ci wax kéemtaan lu kéemtaan bi rëy jàpp naa ne moo gën a rëy fi ngeen teg Serigne Touba ndax da ngeen a jàpp ne yàlla la te xaw ma lu fa waxe yàlla kon mënumaa wax ci Serigne Touba kenn lu ma xamut woon fas naa yéene waxtaan ak yéen ci ak taalibe yal nañ ci yàlla boole dimbali waaye bu fekkonte ne am na benn daraje bu nit ki ràngoo bu mucc ci saytaane jàpp naa ne mooy doon maqaamatu nubuwiya maanaam doon ab yonent mooy tax nit ki mucc ci saytaane bu fekkonte ne am na benn barab boo xam ne bu fa nit nekkee mucc ci saytaane jàpp naa ne mooy àjjana te barab boobii di àjjana day suñu borom dëxaloon na fa suñu maam aadama te fa la ko saytaane fekk yàqal ko kon jàpp naa ne mucc gi moom ci Sëriñ Tuubaa rek la nekk moom mi ne nafsi wa diini suma ahdi wal warat wa maskani la kaw adina abat comme foofu ngeen teg Sëriñ Tuubaa nag jàpp naa ne mbooleem li Sëriñ Tuubaa yi ci jamono rek foofu ngeen ko teg waaye Cheikh Ndiaga ci lu ma la mën a leeral mooy jamono yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mu ngi jaar tuubaatul la tax histoire bindaale wu ko mooy fekk ko fi woon mu ngi ko fekkoon ci ndigalal Cheikh Ibra muy ab liggéeyam jeexagul woon bi yàlla dogalee mu nekk ci Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyal barab bi mu ko doon liggéeyale it ca jamono boobee jàpp nañ ne mooy xuru Mbàkke am na sax xisa bu gudd bu fi dox waaye dama lay ndax waajuram mu góor bi mu wàccee liggéey ñu indi ko Cheikh Ibra dugal lu ko ci jàkka ji bañ ko fa tegee dane bu subaa ma xam fan la boroomam wax bu ma xëyee dane ab liggéeyam a nga Mbàkke Kajoor kon waajuru mu góor woom la mu doon liggéeyal Cheikh Ibra ab jeexitalam daa nekkoon Mbàkke Kajoor ci mbay mi mu ko mujjee mbayal moom Cheikh Ibra nawet ba dellu siwul sax mu làqu moom maam Moussa Diouf moomu léegi Cheikh Ibra bi waajuru Sëriñ Ndiaga làqoo dafa dajale njabootam gépp xamal leen ne Ndiaga Diouf mii sama dooma ndax waajuram làqu na maa ko fi desal baay te na leen wóor ne yéen ñii di samay doomi bopp seen digganteeg Sëriñ Ndiaga Diouf Fall ak Diouf rek moo leen teqale waaye fu ngeen toll rek toll na fa ci man te fu waaye toll ci Cheikh Ibra rek toll nga fa ci Sëriñ Tuubaa te fu waaye toll ci Sëriñ Tuubaa rek toll nga fa ci Rasulullaay te fu waaye toll ci Rasulullaay rek toll nga fa ci seen borom kon lépp yàlla kese la moom Cheikh Ndiaga am na góor gu ñuy wax Baay Mbay Daaro wala boog Baay Mbay Caw Maafaan ak góor gu ñu daan wax Baay Moodu Ngom Ngaakaan ci kër Ibra Ngom ak góor gu ñuy wax Sëriñ Moodu Ngom Juufa bari woon nañ daal kàngami Sëriñ Ndiaga yooyu ba ci ku mel ni Baay Aliou Boy ak Baay Moodu Maam ñoom ñëpp daal jamono yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa mi ngi njaareem mas nañoo xëy Cheikh Ndiaga tëdd fii ci tuubaatul jamono yi bi liggéeyam yeggee nga xam ne dama lay wax kañ la dabaatal ab liggéeyam bi fi Sëriñ Tuubaa jaaree
ndax fekku ko fi woon waaye da koo dabaatal googu laa leen bëgg a leeral. jamono bi ab liggéeyam yeggee te sëñ bi nekk njaareem di waaj yoonu gànnaar woowu ci la jaare tubaatul ndax Baye Moussa Ka sax wax na ko ca téere ba nee na xëye na Njurbel yendu ji tuul ba tisbaar ba tàkkusaan mu dal di gonte keroog Tiwaawoon la fanaan. sëriñ buubu Silla baayub Laamin Silla jox na ko fay sàq yu rëy ngir yilla. jamono boobee nag sëñ Njaga mu ngi woon ci keppaaruk Cheikh Ibra di ko liggéeyal ci Xuru Mbàkke waaye bi mu ñëwee dafa daal di tëdd fii ci tubaatul guddeem won ko xat bu rafet ca Fàndeen ca Cees mu daal di xëy woo kàngam yi ma tuddoon léegi ne leen dama bëgg ñu rañaan. waxuma nag rañaan gi jëm ci kaw asamaan rañaan bu ko mag ñi masaa wax mooy boo daan xëy bërëb da ngay wax ne man ko damaa bëgg a xëy bërëb sàngam suba. soo waree gont bërëb da nga naan damay gont bërëb sàngam waaye góor yàlla yi moom dañ daan reer ba tëdd ba ñëpp tëdd ñu jug maanaam di liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey boobu ñu koy liggéeyal loolu moo tudd rañaan. bi mu waxtaanee ak ñooñu nga xam ne moo leen yilifoon ñu ne leen nañu dem kon ca Fàndeen rañaan buñ demee dagg ca xat boobee yëpp ko Cheikh Ibra addi ca njaareem ñu déparé tubaatul gi dox wutali Cees laata asamaaw si leer fekk nañu yegg ba gor xat ba takk koy say wax nañu ne say yañ takkoon say woo ci mënoon jël boo ko yanoon ñaari ponkal tey jii duñ ko mën a yanu ci jamono bu metti ndax jamono daa fekk mu mel ni jamono bi ñu nekk tey crise économique amoon ci àdduna bi yépp ñu xam ne nit ki lu mu seex sax da koy xawati ak léeg-léeg mu jaaju laxasaayu ñu yanu xat booba noonu di dox waxtu woo xam ne jot nañu garab gu lëndëm gu sëq dañu fay wàcce say ya nopp lu ab diir dagg ca banti daqaar ya yéey ko muusu ndox mi ngir tooyale ko seen xol ngir mën a wéyal seen ab liggéey ci Sëriñ Tuubaa. naka ñu koy def ba ab diir Cheikh Ibra ñi mu toogal ñëpp Cheikh Ibra jóg di séentu ca kaw naan gan ñu baax dee ngi ñëw am na gan ñoo xam ne léegi ñu accédé ñu am positif lañu. nit ñi ne waa Cheikh Ibra ku muy wax ba yàgg mu ne nañ ma génnal toogu léegi ñu agsi ñu génnal ko toogu buy warangi ko mu toog ca ñu jekki ba yàgg rek ñu seen mbooloo mën a tëll sëñ Njaga ak gàngooram kenn ku ne yenu sayu xat bi ñu ko nee sëpp ci kanamu Cheikh Ibra daa tudd yàlla ci kaw daal dina Njaga Juuf saa moom ak ay jàmbaar Njaga Juuf saa moom ak am positif di ko wax rek ba yàgg mu ne leen doom ndax dégg ngeen say yi li ñuy wax ñu ne ko Faal say yi wax da yaa ko xam waaye ñun xamuñu ko mu ne say yi dee ngi naan ñi ma doon gor day ñu am positif lañu ñi ma yenn woon ak ñu am positif bi ko Cheikh Ibra Fall di wax rek ndaw ne jalañ ci kër Cheikh Ibra ne ko ku tedd ki day ma yónni nee na li des ci jant bi daa bëggoon nga fàggul ko ab xat mu ne leen lu ma leen waxoon Sëñ Tuubaa gis na lépp Sëñ Tuubaa gis na lépp te man xaw ma lu xamal Sëriñ Tuubaa ne ko rek Cheikh Njaga Juuf ma nga ca Tuubaatul wuti ab xat ca Fàndeen ca Cees fas ko yéene indi kër Cheikh Ibra Fall tamit xaw ma lu xamal Cheikh Ibra Fall ne ko Sëñ Njaga Juuf mu ngay indi xat boobee bañ ko jébbalee Sëriñ Tuubaa ca tàkkusaan néeg ba sëñ bi soxla woon ñu xadd ko ca say yooye lañ ko liggéey ba néeg ba yem keroog ca la Sëriñ Tuubaa fanaan foofu bokk na ci li mu dabaatale ab liggéeyam digganteem ak Sëriñ Tuubaa te da caa defuk taalu bi gu yéeme ndax la ko yàlla wan lépp ak fa guddeem toll wan mënoon naa daal di jóg directement yóbbul say yi Sëriñ Tuubaa waaye da jàngaleeg taalu bi rek a taxoon mu jaari kër Cheikh Ibra xam ne fa la buntam ne fa la buntam murit yépp it nekk loolu moom bokk na ci leeral yoo xam ne mën naa ko indi ci Sëriñ Tuubaa dinaa ci dolliwaat beneen laaj ci kanam waaw kay suñ biram bokk na ci xam naa bëgg ngaa xam ci lu bari yaa ñi nga àndal ci liggéey bi yëpp jaar-jaari Cheikh Njaga waaye la ma ci xam bëriwul waaye léeg-léeg ma dégg ñu wax ne bi ko Cheikh Ibra Fall liggéeyaloo ba wàcce ko da ko yebal ca kër
sëñ Fallou yebal ko ci sëñ Fallou mu fanaanoo ko lu mel ni ñett fan ak yooyu xam naa sax mën naa am noonu la demee waaye xisa bi ma jàpp ci diggam ak sëñ Fallou ba def naa ci way sax bu ñu demee ba ci biir danaa ko indi mooy sëñ Fallou ci boppam dafa santoon maam Cheikh Ibrahima Fall ab liggéey ca tool yi Touba ba ko wa ilaa boog mu doon ndindi fii sëñ Abdou Karim nekk tey léegi Cheikh Ibrahima kàngam ya mu tànnoon ñu dem di liggéeyal sëriñ Fallou ca toolam yooyee sëñ Njëga Juuf da caa bokkoon ba muy dem nag yoroon na njëfukaay bu góor war a mën a yor ca boobee jamono ngir mën a liggéeyal ku baax te boo xoolee jamono booba ak bii ku fàttaliku xel koo mi 1995 rek da ngay xam ne maanaam jamono booba li gën a mett ci ay tool moo di ruuj ndax garab yi ñoo bari woon bi Cheikh Ndiaga demee xëy ma ñu njëkk a xëy ci tool yi Sëriñ Fàllu yooyu ci ndigalal Cheikh Ibra njëfukaay gi mu yoroon mooy jumtukaay bi mu doon liggéeyale Sëriñ Fàllu ci ndigalal Cheikh Ibra xaw ma jaasi la xaw ma ak xepp waaye daal lu mën a xew am na fu ñuy jàpp am na ponk daal li ñuy wax ponk waa ponk bi Cheikh Ndiaga téye woon di liggéey ak njàmbaaram ak doon gu mu doonoon gaynde tax jëlale naa loxo ba futt waaye loxo ba daa dagg di naaj bay roogalaat ba ci tànkam yi bi naaju tàngee nag deret jooju mu doon roogalaat wow ci kaw jumtukaay bi mu doon liggéeyale Sëriñ Fàllu ci ndigalal Cheikh Ibra bi ñu demee ba waxtu xéewlu jot ñu teg xéewal yi nga xam ne Sëriñ Fàllu da koo fàggu woon ngir berle la ko waa kër Cheikh Ibra ñi Sëriñ Ndiaga Diouf war a yor loxoom ci ndab li loxo ba kole ca njëfukaay gam doon liggéeyale Sëriñ Fàllu mu bëgg koo nëbb noonu bañ kenn gis ko tax mu bëgg a def yi fi pexe rek ba mos dara ci xéewal yi ndax sañu koo gàntu ndax Sëriñ Fàllu mi ko joxe waaye du woon sax xëy na bëgg a seex dara ak yooyu am ñu ko seetlu nag mu jaaxal leen lool ca jotaay ba ñu daw wax ko Sëriñ Fàllu Sëriñ Fàllu na ñokket fa mu toogoon ñëw tiim ko ne ko tàllalal mu tàllal loxo bi mënta teqali ko ak jumtukaay bi mu yoroon Sëriñ Fàllu wut ndox mu tàng ak xorom ci loxol boppam sotti ko ca loxo ba raxas ko ba loxo bi set wecc mu jóg taxaw ne ko foo bàyyi ko mu ne ko tuubaatul mu ne ko nag tuubaatul googu nga bàyyi ko ba ci fii nga ñëw ku la fi gën fanaanu fi ba ci man Fàllu mi yaa ma gën jooju wax moom lu wér cing la lu ko jiitu it nag am nañu yeneen jataay yu mu am ak Sëriñ Fàllu wante loola day xóot te day gudd lool te du neex a waxtaane ci kaw loo xam ne àdduna bépp dañ lay digloo ndax maanaam li ñuy wax rek naan gasal suul ak waxal ndànk moom foo dem am na fa du lu ñuy wax ci kaw waaye des na ko wax ci suuf nag xëy na waa jombul bu ñu demee ba jëmmi jamono danaa leen am leeral yu ma leen ci jox yoo xam ne dara du ko mën a dindi bu soobee yàlla incha allah waaw sëñ Biram waaw maa ngi lay leeral sëñ Ndiaga ak dëggoom ak ni mu daan yare bépp taalibe bu ko suñ borom boole loon bari waa na lu mu daan ndax am na fu Sëriñ Tuubaa di wax naan wa tarkul kasbu yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraani Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bàyyi fen moo gën jàng alxuraan Cheikh Ndiaga bu nit mësaa toog ci moom tudd turu nit ku fa nekkul boo ca waxee ab safaan du la tontu du la tere du la bàyyi day bàyyi ba beneen jamono ba nga fàtte ko mu woo la ba nga ñëw mu woo ka nga tuddoon ca jataay boobee ne ko bés sàngam ba ñu toogee barab sàngam la waxoon ci kii toog nii boo ca mënee jaaraat nga jaar ci soo ca mënta jaar nga nakk-nakkal rek ba kii ci mu daal di jaar fa nga jaaroon ne la bii su waa ji nit fa mu newut kenn du ko fa tudd ak maanoo ma ko ragal yàlla am àggoon na ci noonu la daan yare ci méthode bu am solo la daan yare taalibe yi ko suñu borom joxoon daana ku laabir la woon daana laaye biir ay mbir yu yéeme ndax dafa am fu Sëriñ Tuubaa dox naan suma nasihatun li ahlil baari xayrun min al jihaadi fil fujjaari Sëriñ Tuubaa dafa wax ne maanaam laa biire nit ba mu bokk ci gaa yu baax yi maanaam dimbali nit daal ba mu def lu baax masalan moo gën ngay fetal jihaar
te jihaar amatul jamono bii ndax amul yéefar yi nii xeexal amuñu ko xam naa bu amee ko ñuy xeexal moom coronavirus bi lay doon te yàlla na ko fi yàlla jële balaa ñoo dal ci kawam bu baax sax kay waaye moom ni mu ko daan firi daf daan wax naan jël ab yar di dóor nit di ko yar loolu du yar koo bëgg a yar danga koy gën a yaru koo bëgg a yar rek danga koy gën a yaru am na fa Sëriñ Tuubaa di wax naan kazaka zikrul mawti afdalu lana minal xiyaami fi layaali zamana nee na Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fàttaliku dee moo gën nga fanaane julli ay at moom sëñ Ndiaga xam nga nu mu ko daan firee ci ay taalibeem gën leen koo jegeñal ban gën koo mën a dégg da daan wax naan mën a waare baax na lool waaye fexe nag ba ku la gis waaru moo ko gën léegi fexe ba ku la gis waaru maanaam ñaari mbir lay def ci jëmmi doomu aadama ji ndax yow mi nga xam ne fexe ngaa góorgóorlu ba ku la gis yéemu ci yàlla waaru lool maam yow defar nga sa bopp de am déet waay suñ biram waaye defaraale nga ki la gis ba noppi di waaru ndax day bëgg a mel ni yow moom ci baat yu gàtt ca la daan dimbalee jaam ñi ko suñ borom boole lan wàllum philosophe suñ Ndiaga nekkoon nekku ci géeju woon lool ndax dafa am benn li ñuy wax léeb masalan daal li ñuy wax léeb ba ko suñ Ndiaga daan def di ko defal ñi mu ko war a defal noonu lu mel ni ay leeram yi ko suñ borom booleel ràññee nañ ci mu daan wax naan dafa am benn naar bu doon tukki jëm fu sori bi mu demee ba ci yoon wi xiif dab ko mu gis nag lu ron mu niroog ngato mu yàpp ne ngato la mu daal di xam naa daal sant fay mel ni ku ñuy wax Ibrahima Fay ci njoobel payan rek xëy na damay bàyyi sant fay mu daal di jàpp ne xéewal la gu mu war a xéewloo ndeke jaan la julli musu ba mel noonu bi mu ci ne laal loxoom rek jaan ji ne ko càppit mu ne ku lu mu dawarul lay sa bil këxkëti nekkul ne lépp lu ron rek aw ngato la biñ ko fajtalee ba mu wër mu dem ba yàgg mu romb benn réception ñu fay dagg ngato waaye boobu yoon ngato ba daa kaare ñu wax ko ba sonn ne ko kaay ci ngato bi mu ne yii déedéet moom kay li ma ngato def ci sama yoon wi moom lekk leen selu ngato te bàyyi ma rek biñ ko naxtaanee ba mu dagg ca ngato ba seex mu neex lool mu daal dina ndeke kat ngato dana kaare mu daal dina xaw moon ne ngato kat dana kaare daal di wax ne lay sa kullu kaxkatin mu da waru mu ne nekkut ne bépp ngato rek day daal di ron la ci Sëñ Ndiaga doon jàngale ci lii boowee dox nañu ay at soog koo gis fu ko arab yi bind am na sax fu ñu wax naan lay sa kullu munirin nuuran am na fu ñu naan du lépp loo gis muy leer rek leer la wax nañ ci sax ba ne du lépp luy sotteeku rek lem la waaw kay waaw lu gudd la nag xisa bu xaw a gudd la maanaam téere bu xaw a yaatu la waaye la mu ci daan jàngale rek mooy nit ki lu mu mën di doon ci àddina balaa mu cay wax na fekk mu xam lu mu doon mbaa mu cay def ndax nit ki mënul wax lu mu xamul mënul def lu mu mënul moom waaye xëy na mën naa wax sax lu mu amul waaye mënta wax lu mu xamul moom nga xam ne bu nit ki teyoon waaj taayoon ba mel ni sëñ Bas solob garaam bu bam ràngoo kurusam bokkub téere ñëw jub si la nga ne ko baax a nga ne boo moytuwut la daloon naar ba ca ngato ba waaw ñoo ngi jégalu bu baax nag dafa am ko duggoon ci ligne bi xam naa moo indi gàllankoor boobu noonu li mu ci daan jàngale mooy mën ngaa gis ku mel ni sëñ Bas solob garaam bu ràngoo kurus bokkub téere ni nga séen ko daal dina ko baax a nga ne boo moytuwut la daloon naar ba ca ngato ba mën na laa daal di dal ca sensé balaa ngay tagg nit wala nga di ko xarab na nga ko nattaat ko xool ba xam ndax kii li nga fokki moom ma nga ci moom am déet waaye tamit naka noonu mën ngaa gis ku baax a baax ku mel ni sëñ Maxtaar Diouf ca Kër Thiaw wala ku mel ni sax Sini Camara Diouf
ba ci ku mel ni sëñ Biram mii di wax ak man sax waaw wala ko ci mel ni sax suñ bay jaxaaw mais ca kii maa ngi koy yóbbante nuyoo ci mboolem ñu nekk diaspora bi moom laa ko yónni ndax sama sët la ndax wax dëgg yàlla kat maa ngi fàttaliku kaset bi ma njëkk a génne ci Talla Diagne ci jëmmi jamono moo nekkoon cantine xaw ma 200 nan nangam sàngam yu bëri yooyu rek ci jëmmi jamono moom mi moo ma jàppoon ci loxo nag wax dëgg yàlla yóbbu woon ma ci Talla Diagne ci jamono boobee maa ngi ko ciy gërëm di ko ñaanal yàlla li ko tax a jóg suñu borom yombal ko ak mbooleem ñi nga xam ne dañu fee bàyyi ko dem di sàkku ji ay xéewal ci barkeb Cheikh Ndiaga mën ngaa gis ku mel ni ñii ma la tuddal nii ak ñeneen ñi ne ci groupe bi ñëpp nit sol ci ab pantalon xaw koo wengal mbaa mu kiris ko mbaa mu koros ko mbaa nu mu ko def rek ba ñu mën koo utalu tur rek moo xam nga jàpp ne keekat ku bon la ndax melokaan wi melo fekk na moo la gën téeméeri junni yoon loolu la ci Cheikh Ndiaga doon jàngale ne bala nga àtt nit moom nga fexe ba xam ko ku géeju la woon ci nit ñuy def ba maanaam pédagogie nit ñuy def ba dugal dara ci boppam nit bokk na ci su bàyyi koo woon lu demee ni ki am tudd boo ko dajee moom ne ko maam doom ja nga doon tudd góor la wala jigéen daf la naan yee waaye loolu day yokkub laaj rek yow kay dangaa war a wax ne nu mu tudd rek buñ la waxee tur di nga xam góor la am jigéen la nga xam ne da lay jegeñal sa àddina mu gën laa yomb am na jëmmi jamono sax kenn ci sëtam yi ku bàyyi ko woon Ndakaaru ci jëmmi jamono mu ñëw mu ne ko kañ nga ñëw mu ne ko bërki démb ak yu mel noonu jàmmasante bi sori mu ne ko mu ana nga dëkk ca Ndakaaru ga mu ne xanaa kër Baay Gaynde mu ne xanaa borom kër ga newu fa de borom kër ga ne dee su ko jege de nga xam ne dalay jàngal loo xam ne lu tey kiimaan lay doon li ngay dugal ci boppam nit muy jafe boo toogee Cheikh Ndiaga ci ay seconde la koy dugal ci sa bopp nga xam ko bokk na ci sëñ Biram képp koo xam ne da ngay waxtaane Sëriñ Ndiaga Diouf daanaka mën ngaa waxtaane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa waxtaane xaadimu rasul mën ngaa waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dama lay nettali jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am yahud yu ñëwoon ne ko yow kat dangaa wax ne àjjana ji leen yàlla di warlul yaatuwaay ba ak rëyaay ba boo ko nattee kenn ku ne ci yéen dana ci am lu toll ni diggante asamaa ak suuf léegi mu ne ko waa loolu moom ba bu ko suñ borom joxee jullit yi koy jaamu yëpp ci wàllum philosophie bu ko joxee jullit yi koy jaamu yëpp waa fa sawaree ne kon yenn ne ko yow daal xamoo dara waa bu guddi ñëwee fan la bëccëg di nekk bu ko Cheikh Ndiaga tekki dalay laaj ne la bu guddi ñëwee fan la bëccëg di nekk nga xam ne ak maanaam ak xarañam moom xakim la woon waaye xarañam àggoon na ci da daan jeexital sax ci njabootam maa ngi fàttaliku ci jëmmi jamono li may wax nii yàggut ndax maa ngi koy fàttaliku ku ñuy wax sëriñ Ilimaan Diouf ci leeri Sëriñ Ndiaga yi la bokk yàlla na ko saa borom dolli leer taaf na ci barkeem mës nañoo def loolu ñuy wax ak ngam kuy waxtaan ak waa tubaatul boo waxee ak ngam daañu ko xam bokk na ci la nga xam ne méngoo naag li tax a jug tubaatul ca kanam la ngam daan def méngoo naag li tax a jug tubaatul ca kanam yal na leen ko yàlla defal bu ko ëpp dëkk masaa def ba liggéey ba yegg la ñuy daje ca pénc ma ñoom ñëpp kenn ku ne indi xalaatam ci sunu liggéey bi yegg na lañ ci amoon nu ñu koy def biñ ko defee fii ci Sinjaan xam naa nag buñ ko defoon fu mel ni Njoobel Payen bu ñu laajee Ibrahima Faye xaalis bi na am loo ci xalaat moom danaan nañ ko jënd ab ceeb la des ñu jënd ko diw ak safala gi ci mel moom xalaatam moom foofu lay mën a yem du sori waaye biñ ko laajee leeru Sëriñ Ndiaga boobu bi ñëpp waxee fekk ñaari mbir ñu taxaw moo amoon Sinjaan loolu maa ngi koy fekke ñenn ñi ne nañu defar jàkk ji maanaam muul ko tabax ko yu mel noonu ñenn ñi ne te ñoo defar teen bi ba weerante xaw a jël temps ca la ñu waxoon te américains yi di wax naan temps xaalis la ak yooyu bi ñu werantee ba werante yu metti suñu ilimaan daa ñëw ne leen waaw man de ab Baay Faal laa du ma julli waaye xam naa ne jàkkal lu ca waaye def yàlla fay la ko waaye li ma bëgg a xam mooy ndax su ngeen tabaxee jàkka ji ba mu yegg ba dara desut du julli kenn ci yéen sañ na faa dem te àndul akom jàpp
ñu ne ko déedéet bala ngaa dugg ci jàkka ji moom faaw di nga laab mu ne kon nag nañu jublu ci ndox mi bu noppee ñu doog a jublu ci jàkka ji nga xam ne loolu leeru Sëñ Njaga ko taxaw wax dëkk bépp ànd ca te loolu Sëñ Njaga ko fàgguloon am na sax keneen ci leeram yi koo xam ne lu mel noonu feeñ na ca moom waaye du ma mën a tudd aw turam ndax day kéeg yooyu xëy na waaye daal moom am ci bi muy am fukki at ak nàngam am na ku mu doon waxal xam naa góor gaag yëpp sax waaye doon wax ak moom ba kooku di ko wax naan ko yow daal ab dof nga rek kooku ne ko lu tax may wàccu te ab dof du wàccu waa ji xoolaat wax ji ne ko moo ne wax na dëgg kat ab dof du wàccu de nga xam ne ki am fukki at ak ñaar ndegam moom la Sëñ Njaga mën a def ci moom philosophe xam-xamu philosophe te jàngiwu ko sàkkaan ak keneen koo xam ne moom làq na at yu ëpp li kooku moom am njàngleem foo ko takkoon ci ni ngay def ba dugal ci boppu nit dara moom suñu borom géej la ko ca defoon waaw sëñ bi macha allah seet na leer na wax ji ànd na ak ay tegin di la jaajëfal bu baax di la kontaane sëñ bi bu ñu jógee foofu est-ce que mën nañu xam Sëñ Njaga ñaata xalifa ñoo ko wuutu fii fi Touba Toul. waaw kay sëñ Biram kay loolu mënees na ko wax moom ndax xëy na ni ma koy teeloo dana yomb waaye gis nga Sëñ Njaga balaa may ñëw ci tontu sa laaj boobu dama lay wax benn naar bu ko wayan ay way yu doy kiimaan ndax dafa waxoon ne Cheikh Njaga Jóob samsun isaa xallu bu wàccee ci biir góor yàlla yi ab jant la ca ñoom waaye nag baxrun isaa sa alu ak maanaam bu dara desut lu joxe ci yoonu yàlla rek moom géej la ca kon géej rek kenn mën koo waxtaane ba mu jeex waaye lay sun isaa xatalu bu dee ak njàmbaaru ku fit rek moom gaynde la ca waaye bal faaqa sarwaaxu amul kenn koo xam ne mën ngaa dem ba tolloog Seex Njaga ci taxawaay maanaam ñi nga xamante ne ñoo tooge jotaayub Sëñ Njaga ñaar lañu waaye balaa ma ciy dikk dama lay am na fu ma ko way dama la ko indil ci way bi nga gën a xam kuy Sëñ Njaga yéen ñëpp ngeen gën koo xam dëggale ko ci ne ci xasida yi laa yëngu bismillahi ma way Seex Njaga Muxtaaro moo jara way moo jara kañ sunu waaja moo taaro bismillahi ma way Seex Njaga Muxtaaro moo jara way moo jara kañ sunu waaja moo taaro rasulillahi la gëm ak Seexi Bamba te gëm Seex Ibra Faal sëriñam lillahi jabaaro am nay ngëneel ak leer gaalam nga fu mu teer nga xam ne googale leer la faw xamaaro jasaaka yaa seexina Seex Njaga xaydina yaa jaban seyxina muxtaaru Seex Njaga laa leen di misaal digganteem ak Seex Ibra Faal këlay aboo kii di rijaal wolof ne doom moo di baay daa dem ba ñëw te du gaañ te fu mu jaar bàyyi fa kaañ ku sax ci moom di reer di añ sunu waaja rekk ay jenn waay dadaara ñaani sel xafaar fan nan ruqaa daan na fa jaar malaayka yépp daan ko siyaar yaaram bi yaa mat li nga doon junjung yowoon fa diiwaan rëkkal nañu ko mbër mu daan
ca peyi buur ba silminan foofe la naani kaasu leer Seex Njaga yaanu moom yaay ki xam sa boroom du ko dendal du moroom yow rekk a naan sa kaasu leer ku bañ ku la man bul sooru sëriñ ilimaan ku bañ ku la gën bul sooru sëriñ Bay Juuf booy wut ko baax demal seeti sëriñ Adama ak sëriñ Musaa ki baax ba jàll baax sëriñ Daawuda ku bañ ku la man bul sooru sëriñ ilimaan ku bañ ku la gën bul toog ak sëriñ Bay Juuf booy wut ko baax demal seeti sëriñ Adama ak sëriñ Musaa ki baax ba jàll baax sëriñ Daawuda liggéey ca mbar baytil wilaaya moo di mbër taarub liggéey ba leer basar aras ca góoru yàlla yaa wutu nga mbër yaa doon mbër sëriñ Asan Juuf mooy xalifa jërëgën jëfati addi yi Seex Njaga ñaar ñi mu mujj wax ci way bi ñooñu rek ñoo wutu sëriñ Njaga Juuf muy sëriñ Daawuda ak sëriñ Asan fi mu toll moo nekk xalifa bi jërëgën jëf ci laaj boobu. jërëjëf sëñ bi wax dëgg sell na neex na macha allah yàlla yokk mën gi jàppale ñu jàppale mboolem judit gën ñoo dooleel yokk saw fan bu baax a baax nga yàgg suñu kanam sëñ bi ginnaaw bu ñu jógee ci loolu tey ñu amoon benn jàngat bu ñu def muy sëñ Basiiru Juuf dafa féetewoo ndaw ñi ñu bëggoon xam loolu ndigal la wala ndigal lu fi Seex Njaga Juuf bàyyi la wala loolu sëñ Bas daf ko def noonu rek. ndeysaan sëñ Biram dama daanu yàlla xam na loolu xam nga lu sama xel dem dafa ma wóoral yàlla ne dafa am ko mas a wax ne ku mas a fanaan ci néegub sëñ Njaga bii sëriñ Aliou Jaañ kàddu la sax ca Njaañ moo mas a fanaan ci néegub sëñ Njaga bii man loolu fekk na ma fi man mu daal di xëy woolu sëriñ Daawuda wala boog tombeeg sëriñ Daawuda ñëw fi xaw ma lu ca mën a am waaye daal ñoom ñaar gisee nañu ca bëccëg xaw ma guddi ga nag gisee nañu am déet ndax loolu xëy na mbiru baatin lay doon waaye ba ñu gisee rek li ma ci gën a yéem mooy sëriñ Aliou Jaañ daal di wax ne borom néeg bi de mbooleem kuy askanu séeréer ci kaw suuf rek ëllëg yomal xiyaam mën na laa jox kër ci àjjana nga xool tey tubaatul ca kanam nga xam ne njabootu sëñ Njaga rek ñoo koy waxtaane ñu ciy génne ay njëriñ yoo xamante ne ku ko jàpp di ca roy di ko jéem mën ngaa defaru àddina ak àllaaxira te mooy lépp dellu ci taalu bi rek lépp dellu ci taalu bi loolu ma daane yàlla xam na loolu ndax it dañu wax ne lu am solo ngeen di liggéey nii lu doy waar ndax dañu ne wax inda sikru saalihiina tanzilu rahma dañu wax ne boo dee waxtaane nitu yàlla yi suñ borom day wàcce yërmande ak fi jamono bi toll xoolal ñaan gi ngeen di def te yëgul leen ne yéen a ngi def ñaan gu toll noonu yéen waa tubaatul ca kanam yal na leen yàlla doole kàttanal ci doole Seexul Xadiim barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall darajee Seex Njaga Juuf barkeb xasida yi xam nga loolu tamit sama xel da caa dem rek sama sori lool barke borom Tuubaa lool sax waaye ndax yàlla dafa bëgg nitam ñi yàlla ci boppam mu njëkk a bëgg nitam yi am na ci bindikat yi ñu wax ne inna lillahi ibadan law sa'alu an la yuqima saatan lam yuqimha am na ci jaamu yàlla yi ñoo xam ne bu ñu doon suñu borom fommal saraat da koy fommal saa yowmal xiyaam dootul am ndax nee nañu lillaahi xawman isaa xallaw bi man seletina xallan na daa wa xallat fil jawi anwaaru suñu borom am na nitam ñoo xamante ne fu ñu wàcc rek suñu borom dafay wàcce tadeem ga leer yi di alawti ko diggante asamaan ak suuf te Seex Njaga Juuf ñooñu la bokk ngeen di ko waxtaane ci seen liggéey bi nga xam ne ci cislaayu liggéey bi la bokk nga xam ne liggéey bi lépp li ko fondé moom liggéey Sëriñ Tuubaa moo ca jiitu ndax tubaatul ca kanam moom xam naa bu demee ba ca kanam daañu ci waxtaan ma indi la ci ay leeral yu doy kéemaan xam naa ñëpp a ngi koy xaar sax waaye ci catal émission ba lay mën a nekk waaye damaa daanu yàlla xam ne loolu bu soobee yàlla dinaa la leeral léegi ci diggante sëñ Bass ak ndaw ji ndax da ngeen maa daane yàlla xam na loolu gis nga xoolal sëñ Biram ida laqitahum aw kunta zairahum bi yum ni xin nga faaraxat ka daara aw zaaru wax nañu ne
am na ci jàmm yàlla yi ñoo xam ne ko dox ba dajeek ñoom ci yoon rek suñu borom jéggal la te ba kër saa di taxaw ñooñu du ñu wàcc ci kaw suuf te kenn xamut kan la ngeen di waxtaane ku toll ni Cheikh Ndiaga Diouf ci diine fa mu toll woon ndax jëlali naa liggéeyal Cheikh Ibra Fall sax ca ba mu yeewi ko tafal ko mbooloo mu ne ci ndigalam ba xëy fi jóge te du fi jóg mukk ndax ñun waaw bàyyil noonu sax ndax waaw waaye naa tëj wet googu waaye li ma bëgg a wax mooy dañoo wax ne nit yàlla yooyu ku leen ziyaare ak ràgg day dàq ci yow ba faaw te jamonoy ràgg la ñu nekk ak looy tiit ak lépp looy ragal am na sax ku ca teg ne is bi ziyaarati talxa kullu makrimatin wayantafi bi liqaa il faqr wal aaru ci ziyaare nga leen ci ziyaare ci la yàlla dàqale lépp loo ragal nga xam ne waxtaan wi yéen a ngi ziyaar yéen a ngi jaamu yàlla yéen a ngi ñaan te yëgul leen ko yéen a ngi boole di bennale di jublu ci gën a liggéeyal Serigne Touba ba lépp lu ngeen bëgg nag Serigne Touba ko yor moom kenn yor ko ku dul Serigne Touba la ca poos yaag la ca waaj a dugg ak la nga xam ne du ca mës a dugg lépp Serigne Touba ko yor moom te moo koy joxe te ku ne xam na loolu kenn ku ne jotaay boobu nga taxawee te fii ñu nekk nañu ñaanal Serigne Mamour mu gën fa yàgg lool te ànd ko wér ndax moo fi jotaay bi Serigne Touba bu nee ba ca kanam danaa leen leeral loolu waaw kay maa ngi jéglu ndax dafa doon commencé di yéeg ndànk waaye nag xaaral ma jéem a wàcc ba tolloog ñu may waxal ni ci wàllu xam-xam laay am lu ma lay leeral nga xam ne yi ma la fi wax yépp lenn lu ci ne am na cëslaay dama koy arrière bu ma gën a sori jamonoy yonentu yàlla Suleymaan nguuram nga toll woon na foo xam ne mboolem àddina bi Suleymaan moo leen jiite woon moo leen yilifoon ñëpp ay taalubeem la ñu woon nit ak ginne ak malaaka ak luy dox ak lépp lu ci aju rek yonentu yàlla Suleymaan moo nekkoon seen buur ci jamono boobu astaghfirullah malaaka ma bokk ci leeru ma bokk waaye nit ak ginne ak lépp lu ci aju rek daal luy dox ci suuf njanaaw ak luy bëringoog luy raam ak luy doxee tànk lépp rek Suleymaan moo leen yilifoon am na xase yu bëri waaye daam bu ma ci indi rek teg ko ci xam-xam bu wér jamono boobu dafa amoon benn jinne boo xam ne xam naa lii may wax boroom xam-xam yu wér ñu ngi may diglu ci biir dëkk bi mooy jinne jun daan wax Samharusin tuddul woon Samharusin ci jamono boobu bi mu tuubee ba dugg ci diine Suleymaan jooju la tudd Samharus waaye Samlax la tuddoon mu nga dëkk woon ci benn océan Pacifique léegi kenn ci taalibe yi nga xamante ne moom la Suleymaan jiite moo ñëw ne Suleymaan sa nguur gi li muy yaatu yaatu am na kenn ku ci bokkul mu ne ko fu mu nekk mu ngi ci océan ba ñu naan Pacifique foofu la dëkk te fekk na booba Samlax moo fa nekkoon boobu tuddagul woon Samharusin mu ne ko ndax mën nga koo fexe ba indi ko mu ne ko waaw ci samay pexe bopp mën naa fexe ba indi ko fekk na jinne jooju moo nekk kilifa jinne yépp ci àddina bi jamono boobu mu daal di dem ca barab ba nga xam ne jinne ja war naa génn ndax jinne ja daan def at mu jot rek mu génn benn yoon moom Samlax benn yoon la daan génn par at nga xam ne bu génnee lépp lu war a xew ci ba at mi dellusiwaat da koy xam da koy waxtaane duggaat ba déwén mu génnaat bi mu waree génn nag kooko dem di ko tëru maanaam bëgg koo jàpp pour indil ko Suleymaan bi mu ko bëggee capturer naka leen tër rek mu daal di koy capturer téye ko moom xëccuwul xeexul bañul jéemata def leen lu di xàqtaay di ree rek ki ko doon jàpp nag waaru lool waaye indi ko di ko indi ñuy dox di dox ba yàgg ñu yem ci benn dëkk bu mag ñu fekk fa génn kilifa goo xam ne waa réew ma yépp ñu ngi ko rang muy faj seeni aajo lu mu ñaanal nit rek da nga koy gis ca sensé naka lañ ko xool ba yàgg mu yéeme lool moom Samlax moomu daal di reetaan ba kekku ci loolu waa ji noté lool continué waat ci gàttal ñuy dem ba ci Suleymaan fi ñu jaar yëpp bari na waaye dama la ci indil ñett yu yéeme fi ñu ñëwee ba tolloog Suleymaan jàkkaarloo ak moom ñu ne Suleymaan kat Samlax moo nekk nii moo bokkaloon ci sa nguur gi moom laa la indil Samlax daal di reetaan ba kekku reetaan yu yàgg a yàgg ña fa nekkoon ñëpp waaru waa ji ku jàppi woon nag ne ko waaw man li balaa dara di xew li ma jaaxal mooy yow ba ma la jàppee jéemuloo nekk foofa di bañ jéemuloo nekk foofa di xeex ak man jéemuloo faa nekk di def lenn waaye
danga ne ma rek nañu dem daal di reetaan sa reetaan yi nga doon reetaan ci yoon wu njëkk wala xamul lu mu doon mu ne ko bi nga ma jàppee li ma gënoon a jaaxal mooy dama defe woon ne xam naa lépp ndax bi may génn fii ku ma ne woon di nga ma jàpp duma ko gëm ndax xaw moon ne dañ ne ma jàpp tey ndax kon su ma ko xamoon du ma génn ba nga jàpp ma loolu tax ma xam ne xam-xam kon maanaam li wolof di wax naan reen lu mu jan reen gën na koo jan loolu noonu lañ koy tekkee bi ñu demee ci dëkk bi nga xamante nañ faa fekk genn kilifa ñëpp rang ko la taxoon may reetaan mooy moom mu ngi toog di faj aajoy bindee fi kenn ku ne delluwaat këram te li muy bëri xam-xam xamul ne fii mu toog doju or mu ngi fi woo xam ne buñ ko exploité woon dëkk bépp daañ ci jëriñu ba kere ñuy faatu dootuñu ñàkk te xamul ne mu ngi ci toog kon xam-xamam lu mu bëri li muy bëri lépp xamul ne or a ngi ci fi mu toog nii Suleymaan mii nag dafa am doomam boo xam ne daa tawat doomam bu jigéen biir buy metti moo koy farataal di daaneel mu woo borom xam-xam yi kenn ku ne def la nga xamoon lépp ba mu jeex te taxul biir bi saafarawu te ndekete garab gii Suleymaan toog xob bi ko tiim ci digg boppam bi bu ko daggee bu koy jox doomam bi bu ko naanee rek feebar bi wér ñu dagg ko jox ko mu naan feebar bi wér moo tax arab yi ne kullu si ilmin alimun maanaam xam-xam lu mu xam loo ko xam-xam rek am na lu ci ne loo xamul nga xam ne bëgg naa bu ñu fi bàyyi ko kenn ku ne amug ràññee ci diggam ak Serigne Touba kenn ku ne amug ràññee ci diggam ak boppam kenn ku ne amug ràññee ci diggam ak li ko war digganteem ak ñi ko yàlla booleel ñëpp incha allah sëñ biram dëgg la bi mu jébbaloo nag ci lañ ko tuddee maanaam Samharosin ci jamono booba Samharosin nag dund na at yu bëree bëri jamono yi mu faatoo sax jamono yi maam Saliou Fall la rek ko maam Cheikh Ibrahima Fall fekk am borom xam-xam bu ñëw ci maam Saliou naan ko jinne yi di biig dañoo fanaanee jooy seen kilifa gu mag moo wàcc mu ne ko kan la mu ne ko Samharosin mu ne ko Samharosin da yàggu fi ne bi muy judd maa ngi taxaw te boobu maam Saliou moo loo taxoon sëñ Tuubaa naan maam Saliou Fall mag la waaw loo taxoon bokk na ci ab xi lu ma doon leeral moo taxoon sëñ Saliou Fall naan mag la léegi nu ñàkk sax ñoo xam ne dañuy dégg ñu naan sëñ Ndiaga Diouf Cheikh Ibra wax naa ko ci yenn kàddu yi am naa doom ma nga tuubaatul lu ko waral laal bëgg leeral la maanaam am na soxna suñ doon wax soxna Saasi Mbuuj mbokkum suñ Moodu Mbuuj mi daan defaral Cheikh Ibrahima Fall ay magasin la ab gelwaar la woon ca Siin kooke moo nekkoon ndey daara yi suñ Ndiaga bi muy ne ci kër Cheikh Ibra ba ñu waxtaanee ci ak bokk nag la seenu bokk am lu ca feeñ ca Siin Cheikh Ndiaga doon doom ci soxna Saasi Mbuuj mi nga xam ne Cheikh Ibra Fall moo koy denc moom la Baye Moussa Ka wax naan tekke Saasi Mbuuj ak Kumba Celemaan yi gelwaar dootuñu lekk alamaan bokk ak sëñ Ndiaga Diouf ak Cheikh Ibrahima Fall ci soxna Saasi Mbuuj moomu la feeñe geneen bokk ga ñu bokk nag moom mbirum baatin la xam naa neexuta waxtaane ci kaw waaye du ñàkk danañ ko waxtaane ci suuf bu soobee yàlla soxna Saasi Mbuuj moomu nag li la ciy indi firnde ju wër mooy soxna Mbuuja mii moom Baye Mbay bu gër di soxnaas Baye Asan Sarr fii ci Touba marché nii rek ci suñu gannaaw nii moom soxna Saasi Mbuuj moomu la ko Baye Mbay bu gër tudde woon magi Cheikh Ndiaga tur woowu ñu naan ko Mbuuja nag foofu lu jóge loolu rek mën naa firndeel ne Cheikh Ndiaga Diouf ak maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lañ bokke foofu la seen njural déparé mu doog koo liggéeyal nag ba am ci moom leneen loo xamante ne liggéey rek moo koy joxe jërëjëf ci loolu maa ngi lay tontu nag ki sëñ Bass ak ndaw ñi jërëjëfati sëñ Biram waaw yaa ngi ma doon laaj sànq naan sëñ Bass diggam ak ndaw ñi bëgg nañ ci am ay leeral ndax ndigal loo jotoon la wala loo doon wala ba góor gi danaan jëfandikoo lu mel noonu xam naa mënuñoo wax ne du ndigal mënuñoo wax ne ndigal la ndax umpale woon jaamu yàlla yëpp suñu borom bëgg na ko waaye jaamu yàlla ak ndaw la ci suñu borom gën a bëgg
mooy yàlla yépp nag benn ci yàlla bëggu ko waaye mooy yàlla ak mag nag la yàlla gën a rawati bañ ma wax léegi nag gone yi ci boppam ñoo ma defal loo xam ne faaw ma féeteeg ñoom ba ci yéen ñii ñëpp ba ci yow suñ biram ak suñu maxtaar ak mboolem ñi nga xam ne ay ndaw lañ te seq liggéey bi suñ borom dogal na ñu defal ma loo xam ne mënatuma leen koo fay ndax mën naa koo jël misaal ci Sinjaan gii nga xam ne fi laa feeñ ci jamono ci benn tënk rek laa lay indil bokk na ci léeg-léeg nga dem bërëb sàngam ñu bëgg a ràññat la ñaari Sinjaan yi muy Sinjaan 1 ak Sinjaan 2 bu fekkee nag Sinjaan gii ma dëkke ngay wax te bëgg mu gën a gaaw ñaare boo ko laajee ne danaa naan Sinjaan kër Sëñ Bas loolu cër bu mag a mag la ci man bu ma ndaw yi defal te moo ne kat moomu ma Sinjaan moomu ma sax kër gi ma ne kër jàmbur laa nekk ba ne ndax awma kër kuy liggéey te wàcce goo moom mën a goo am fooy dal waaw loolu rek xam naa ne yéen ñi fi nekk kenn ku ne am nga loo ci mën a leeral sama diggante ak yow loo xam ne defal nga ma ko te defaluma la ko waaw mboolem ndaw yi nag ma di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mu yàggal seen taxawaay te wëral seen i cër te guddal seen i fan yokk xewali barkeel lépp lu ngeen laal ci barkeb Cheikh Ndiaga lu ngeen ci laaj rek incha allah daañu leen ci jëm a tontu. waaw jërëjëf loolu danaa ci sawar lool ndax Serigne Bassirou Diouf ku fonk ndaw ñi la ndax Serigne Bassirou koo xam ne la jaxasoo nañu lool maanaam jege naa ko dinañuy jokkoo lu bëree bëri ma am benn firnde bu leer nag ci nekk ku fonk ndaw ñi la ba sax bu ma yóbboone fi mu leen teg daanaka tegu fa kenn benn bis daf ma woo ne ma faw ma ñëw Dakar dama fee am soxla booba sax xaw na ma jaaxle tuuti ma naan soxla sëñ bi ko war a déplacer Touba Toul ba Dakar lan la war a doon ma ne ko waa baax na maa ngi lay xaar bi mu ñëwee taal otoom jóge Dakar ñëw booba maa ngi dëkk zone A ñi ma xam nañ ko mu fekk ma foofu bi ma fekkee foofu ne ma man daal sama xale yi dañoo soxla woo benn télé ak benn cassette boo xam ne moom la ñu yitte woo wér nañ ko ci dëkk bi yëpp amuñu ko te faw mu fàggul leen ko ginnaaw sama kër la ñuy soo te loolooy seen bëgg-bëgg amuma sañ-sañu bañ koo wut keroog ma ànd ak sëñ bi yàlla xam na ne li mu yor matul bi ñu demee ba ci ka koy jaay mu ne ma faw mu yóbbu ko dama obligé man mii sëñ bi la mu yor la jox ka koy jaay ne ma li des sëñ Maxtaar boo mënee waxtaan ak kooku mu jox ma ko bu ma yeggee defi pexe ba yónneewaat ko mu nekk loo xam ne keroog man maa ko garanti yàlla xam na ko mu yóbbu njëfu ya pour dem bégal xale yi nga xam ne ñoom ñooy fréquenté këram ba mu demee man loolu def maa gën a soñaat ci sama diggante ak doomu aadama yi waaye dafa def ci man beneen considération bu ma ko joxoon bu ëpp la ma ko joxoon tey jii donc loolu nekkoon loo xamante ne lu ma yéem la ci moom ak yeneen yoo xam ne xëy na sax du loo xamante ne diñ ko mën a wax dëgg-dëgg mais xisa boobu daal laa la bëgg a jox sëñ Biram nga xam ne que sëñ Bas ku fonk ndaw ñi la ndaw ñi lépp lu ñu bëgg rek mi ngi ci jërëjëf sëñ Bas man ak moom bi ñuy xamante ci weeru koor la woon jamono yooyu sama waa daayira ca Faas dañu doon wër benn jànkat pour laylatul xadri jëwriñ ji dem Kolobaan benn laylatul xadri ba jiitu boobu fekkee sëñ Bas di jàng mu ne ma man de gis naa jànkat boo xam ne Kolobaan moo dàq jàng Xaadim Géey fuuf moom daal daa mel ni Juuf la sant ci ni ma déggee gaay yi di wax ma ne ko kooku sama mbokk la waa daayira bu yépp ne ma yow ak sëñ Ilimaan Thiaw dinañu la yebal ngeen dem négocier ak moom mu wax leen ñaata lay jànge ak condition yi may leen loolu danañ ko mën ba ñu demee wax ko ba ñu demee laajte fi muy nekk bu xam ko ñu dem nuyoog moom jamasanteeg moom wax ko li waa daayira ba wax ne ko nag dañoo bëgg bu bésu laylatul xadri bee nga ñëw ca tànt ba barkeelu léegi nag ñoom it bëggoon nañoo xam balaa réunion bi
maanaam ñaata lañ lay jox ci wàllu xéewal ak i tamit nu muy laaj ak ci wàllu jël seeg otoog yooyu mu ne ma daal sëñ Maxtaar comme yow ñoo bokk dëkk Touba Toul ngay ndaw may ndaw ñu bokk bëgg-bëgg li muy laaj leen dong la mooy naa xam kañ la ak fan lañu koy defe ak heure ba ñu koy def rek ma ñëw du jaar jël si du jaar dara def ko ngir Sëriñ Touba daa di ma cay tegal ni ma ndax gis nga maison gii ñuy baale boo fa amoon a baal invité ma amuma sañ-sañu bañ a ñëw ngir bokk gi ñu bokk dëkk Touba Toul donte du sama bëgg-bëgg waaye lii nga may woo moo ma tax di dund kon mbégte lay jur ci man jërëjëf loolu moo waral suñu xame ma ak Serigne Bassirou. jërëjëf sëñ bi vocal yooyu ma dugal xam naa dafa xaw a ànd ak tontu bi moo tax ma dugal ko pour nga dégluwaale ko dama koy bañ a fàtte bo émission bi jeex loolu moo tax. jërëjëf sëñ bi ginnaaw bu ñu weesoo loolu bëggoon nañu xam diggante Serigne Bassirou Diouf ak Serigne Mamor mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. waaw kay sëñ Biram waaw kay dégluwaale naa loolu sëñ Maxtaar doon leeral doon ko seere wax dëgg yàlla damay dëggal loolu mu wax loolu moom keroog it noonu la ñu yàlla dimbalee bañ gis fa lu koy suñ jort ba ma waral sax bisu ñu Maxtaar bi mu defoon jamono yi ci gannaaw muy ngan gi ko surtout sëñ Fàllu di ganesi ci kóllëre googu la soxe ko ba sëriñ Ba mujj di ñëwati ganesi Maxtaar kër caaf gi ma di ko jàng kon loolu lu yàgg la te lu yàgg dëgg la wala fa ko wax sax waaye dëgg rek moo mën a yàgg moom bu ko wax it lu dëgg mënta yàgg loolu muy seere ca télé ba kaset ba moom maa ngi koy fàttali ko ndax ong bak la woon ong bak xaw ma kuy ong bak jamono bii xamatu waaye boo wowutur la doon wuyoo gone yi taxawal ma ne ma faaw moom mënuñu koo ñàkk am ma daal di dagg sama yitte yëpp def ko comme noonu ko si Mataar waxee rek waaye booba lañ ma defal booba it ba fii ma di ko wax ak yow tey ji yàlla seere na ne bu ma soxla woon ci su njaan maanaam ndaw yi seeni waajur soxla leen moom seeni waajur bàyyee ma leen boobu cër dara gënu koo gën a rëy ci dëkk ndax dañuy wax ne buñ nee diw baax na ko bokkee wax waaw bu dee sama diggante ak sëñ Mamor man damaa judd rek fekk fi loolu ci kër sëñ Ndiaga ndax sëñ Abdou Xafoor la woon ak sëriñ Ndiaga Diouf ndax ñu ci bëri sax bëgg nañoo xam sëñ Ndiaga bu daa li taxoon mu daa julli ayid te xëy na doonu Baay Faal dama ko ci tàmbale rek pour indi la li waral loolu xëy na li tax mu nekk Baay Faal di julli ayid xam nga julli ayid moom nekkul jullik farata ndax bu nekkoon jullik farata mosoo gis ko kàbbar ñu laaj kii lu muy def ñu ne daa julli woon démb ci korite ma mbaa tabaski wa bëriwuma ko dégg waaw wala boog miinuma ko ci téere yi waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy xam-xam ba ca war ba nit ñi mën a xam ne lu jaadu la tey bu ma ko doon waxit du gaaw a dugg ci bopp ñi may déglu waaye danaa ci indi lenn képp loo xam ne mënees na caa sukkandiku ba am firnde ndax moom yaakaarut lu dul Cheikh Ibra li mu am lépp jox na ko Cheikh Ibra ba mu jeex tàkk te gis na ci njabootu Cheikh Ibra Fall bu julli it jotee ñu julli fa ñu ne moo taxoon mu daan jiite julli ci daqaar jullikaay daqaar ga jóge na fi sax fii ci gannaaw la ne woon nii rek waaye jóge na fi at yële ci gannaaw waa boo romboon teen jam juuf boobu rek boo continuer tuuti sa loxo ndeyjoor boo jëmee njoobel nga yan di nga ko gis loolaa taxoon moo fa daan jiite waaye jamono yi fi suñu Abdou Xafoor jotee ndigal ci ñëw fii maam Cheikh Anta indil ñu ko mu ne ci suñu biir di suñu Sëriñ Tuubaa jamono booba la suñ Ndiaga waxoon na jàkka day am ilimaan daal di meeboo kam mbooloo mi yëpp di jullee ji ci kër suñ Mamor mooy julli gi ñuy julli it ba tey loolaa ko sabab sama diggante suñ Mamor nag xëy na wax ci dana ma jafe lool ndax man maa koy ñaanal mu yàgg fi te wér ndax damaa xam ne sama mbon gi ni ma ko xamee ndax man xam naa sama bopp ak sëriñ Mamor ak sellam su ko sama jëm bu tuddee aw tur ci gémmiñam sama tur rek lu ko gën a rëy moom mosuma ko am ci àddina waxumaa nag di ma jëfloo waxumaa nag gàddu ma def ma jumtukaay di ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu moom sama dund mosuma am lu ko kawe te yaakaar ne duma ko am àllaaxira ga ma jëm waaw ndax jamono fi Sëriñ Abdou Xafoor nekkee
sëñ Njaga Juuf daa demoon ziyaari ko di feetliwaat ab ziyaaram ak ku kóllëreem ci digganteem ak sëñ Abdu Xafoor keroog sëñ Abdu Xafoor ba mu taxawee jël kàddu daa wax ne mbooleem ku bëgg a tegoo ak Cheikh Ibrahima Fall loxo li may wax ni mag ñu bari fekke nañ ko na nga tegoo ak sëriñ Njaga Juuf mii loxo jamono boobee nag fekk na ma doon tuut tànk boo xam ne xam naa diggante ñaari at jàpp ñett war naa ca toll dëgmal juróom ak yu ni mel ca boobee nag gaa ñi dañoo daanub jël di fëlëñ yi di jëkkante sëñ Njaga pour tekki moom loxo te maa ngi ci wetam ba gaa yi seen jël yi fëlaale ma ba ma réer ci biir mbooloo mi bi ñu demee ba yëf yi dal te ñu nemmee ko ne réer naa ci biir mbooloo mi suñ maam Mor mii la waajuram jox ndigal ne ko wëral basam sëñ Njaga daa réer ci mbooloo mi xam naa nag wër gëm ma wéroon ba ne ndikk sama loxo delloo ma ci loxol sëñ Njaga mooy lii mu jàpp màggalu tubaatul gi delloo ko ci samay loxo loolu kóllëre ko lay feddali loolu rek laa ci mën a leeral la des lépp neexut a wax salaamaaleykum sëñ Biram ñu ngi lay ziar bu baax a baax wax dëgg la sunu xel dafa tooy ci ki nga invité tey xam naa ne wax ju bëri sax doo ko mën ndax sëñ Bas ñu kontaan ci trop di la jox ay seede yoo xam ne mënuñu ko ñàkk a jàllale bu nu ko mën na jalal ca groupe ba sax day dem direct mais mënuñu ko ñàkk a jàllale sëñ Bas dama dégg nga laaj ko benn laaj boo xam ne sax sànq laaj bi sax mën naa ne du loolu rek dama dégg nga ne ko nan nga def ba feeteeg ndaw yi da nga ci am ndigal wala leneen ma lay seedeel ci yàlla ne feeteeg ndaw yi moo feeñ mais wallahi al asim mag ñi nekk si njaar ni baj feeteeg ñoom sax mën naa ne ak teraanga ji muy def ci ñoom defu ko sax ci ndaw yi bu fii ma koy wax ak yow boo demoon kër sëñ Bas wallahi al asim bu fa togoon fukki kiloy ceeb ci bëccëg bi du doy ndax ndaw yi loolu nag wax dëgg la njàngat la di ko ci sant bu baax a baax bu magalu Tuubaa jotee mu jël alalam jël ñàqam yépp defal ko ndaw yi defal leen ay kaar ñu dem fan Tuubaa ngir seexul xadim ngir waajuram mu tëdd bi ñun axlu Sinjaan man bokk dogg naa ci seexul xadim sëriñ Bas mënut am weeru koor sax dafa sori te duggul te sama néeg yaay sama waajur bu jigéen yëkkati suukaru koor jox ko loolu dafa rëy ci man ma di ko ci sant di ko ci gërëm sëñ Bas daal li may ñaan ci yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil ci barke seexul xadim ba muy yëgli liggéeyu waajuram bi di Seex Njaga Juuf wax naa ko bu yàgg ba muy nekk xale ba léegi laa koy wax ne naa ko li sa papa liggéey bu fekkee looy gas la ci suuf yow doo gas da ngay wàqi rek jot ci da ngay feleng sa loxo nii jot ci te yaa ngi ci yoon wi yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil ci barke seexul xadim ak ay magam yépp ñoom sëriñ ak sëñ Mor Faasa ba ci sëñ Asan ak sëñ Maam Seex mi ci gën a nekk xale ñu ngi leen koy ñaanal wax dëgg la di am kontante bu wër a wër jërëjëf jërëjëf sëñ Basiru Diouf wax ji sell na leer na macha allah ci loolu la ñuy jaay dugg ci maanaam màggalu tubaatul ñu gis ne tubaatul ca kanam ñu ngi doon seetaan benn vidéo boo xam ne benn réunion bu doon amee Masaalikul Jinaan seeni Camara doon ci wax ne tubaatul ca kanam bi muy participer ci jàng yi ci sa loxo la jaar maanaam ci yow lañ jaare pour participer ci jàng yi est-ce que loolu mën nañ ci am ay leeral. jërëjëfati sëriñ Mbay Diouf mi ñu tuddee sëriñ Mbay Jaxaaw ca États-Unis maa ngi koy ñaanal yàgg ak wér ak yokk ak ndam ci lépp lu ko tax a jóg yombalal ko mboolem ñi fi bàyyi ko te ne ci tukki yi wuti dara yal na leen yaa saa borom yombalal la leen tax a jóg rek te aar leen sàmm leen musal leen comme ni ma ko xamante njëlbeen nga rek ba ñu mucc ne asamaa mucc ci max ci tawat ji lëmbee àddina bi yëpp. màggaluk tubaatul ak maanaam tubaatul ca kanam su ma dama koy dëggal ba noppi am lu ma ca leeral aha kay noonu ko seeni Camara Juuf waxee patron du groupe dëgg la gu wér cëng te daa am ay luy kéemaane lu yéeme lu ci feeñ ndax bu ma juumul site bii di tubaatul ca kanam .com na ko ñëpp di gëstu nag di xool la fa ne na ko ñëpp tàmmal seen bopp te yaatal ko kenn ku ne yaatalub liggéeyam jàppe ko liggéeyam Sëriñ Tuubaa rek waaw bi mu ubbee dama lay wax lu yéeme bi mu ubbee ak fi ñu dalalee njabootug Sëñ Njaga maanaam mu waxtaane ay mbir ci Sëñ Njaga motul bés bu dellu si kon loolu day wane ne Sëñ Njaga Juuf mooy alal yi tubaatul ca kanam mooy jumtukaay bi ñu war a jëfandikoo ci ay kàddoom ak i waxam ak i jëfam ak i jikkoom ba jël tubaatul yóbbu ca kanam ci lim daan defe dong lañ ko mën a sukkandikoo ba loolee mën a am te mooy dellu ci taalu bi rek comme ni ngeen koy doxalee nii bu ma ko doon misaal nag day nekk
lépp lu juddu maanaam lépp lu sosu mën naa doon jëmm wala barab mën naa doon jëmm bu fekkoon Toubatul ci kanam jëmm la kon damay wax ne mu ngi juddu ci kër Sëñ Njaga Juuf ñuy waxtaane tey Sëñ Njaga lii may wax nii seeni Kamaru Juuf moomu am na seere yu wër yum ci mën a wax ak ku ñuy wax sëriñ Abbaay Juuf ak ku ñuy wax sëriñ Abdou Jonn ca Ndondal ak oustaz Maas Fay mi nga xam ne mooy président wu daayira bi maa ngi koy ñaanal mu yàgg te wér moom it di ko nuyu waale di ko siyaare mboolem ñu dëkk Daaru Fay ñëpp rek ñooñu ñoo bokkoon jotaay bi man maa jël sama téléphone fekk taxawaayu seeni Kamaru Juuf ci dëkk bi ma am lu ma ci ràññee ñu bokk mébét bokk yéene moom li muy nekk ndaw te buñ ko toppee ci bokk sax damay doon maamam ci dudul xam naa danaa ko gën a leeral loolu nu mu demee ndax maam Malick Ndelle mi ma tuddoon ci njëlbéenu waxtaan wa maamam la moom dinaa ko leeral loolu lépp waaye li ma bëgg ñëpp xam ko te jëriñoo ko rek mooy mbir mu ci mën a doon ngir mu am dayoo ba ca war mat sëkk bu dee nit la faaw danañ xam ne diw ak diw ko jur kon jàpp naa ne kuréel boobee seeni Kamaru Juuf jiite woon ba ma ràññee ca pas-pasam ak bolanteem ci dëkk bi tax ma jël sama téléphone Duudu Mohamed Gaye sax laa woolu patron EDMG ngeen baal ma ci publicité bi sax xëy na waa moom laa woolu ne ko wutal ma numéro seeni Kamaru Juuf mu wutal ma ko ma woo ko ne ko man de dama bëggoon ñu waxtaanee màggalug Toubatul gi su ma sañoon ngeen yëkkati seen xalaat ak seen liggéey ak seen doole def ko ca mu ne ma loolu de dina mën a nekk jamono yu gàtt rek danaa ñëw ci dëkk bi ñu waxtaane ko ma doog a jël sama téléphone woo Abbaay Juuf ca kër la man wax ko loolu mu ne ma comme jotoon nga ndigal ci lépp loo xam ne day doxal màggal gi mën nga koo def waaye bi ma nee ko teemaawoo Sëñ Maam Moor pour ñu dem defe ci ko foofa daf ma ne déedéet mukk na dem ca kër sa njëg googee defe ko fa xoolal ni mu ngor googu rek bu ñu ñëwee maa leen dalal ñu waxtaane ko ci bisub keroog fekk màggal gi dëgg ma lool mu jàmp waaye pas-pas dafaa daal di feeñaat ca sensé la ñu daal di organiser ab réunion wutali Ndakaaru ngir taxawal ko keroog man maa yëkkati fas bi ma yoroon jox leen ko wutal ko ngooñ jox laxaab ji kenn ci ñi min laxaab bi fas yooyu mu yóbbu leen Ndakaaru ñu def fa waxtaan wa dellu siwaat kuréel googu foofa lu juddoo ci kër Sëñ Njaga Juuf gii la juddoo waaye nag ñi ko mébét bari na lool ndax ko ci mel ni sëñ Mbay Jaxaw sax loolu mébétam bokk na ca waaye amaa nag juddu gi nga xam ne kuréelu Toubatul ca kanam juddu na moom ci biir kër Sëñ Njaga Juuf la juddoo waaw looloo waral nag bi ñu ma woowee ma wax ne kenn du ca mbaar damay daal dem wuyu ci woote boobee ndax liggéey la ko Sëñ Njaga laa ko jàppe moo tax du ma ci sonn du ma ci tàyyi lu ma ci xam daa ngeen ko xam bu soobee yàlla sëñ bi dégg nañu loolu di ko rafetlu lool macha allah ba tey duñu génn foofu dañuy des ci question bi rek di la laaj ba tey gis nga ne tey Toubatul ca kanam dugal na loxoom ci màggalu Toubatul ñu gis ci avancement lool tey boo leen doon digal lan nga leen di digal lu ñu war a yokk wala lu ñu war a wàññi pour gën a jëmal màggal gi. est-ce que sëriñ Biram boole digal leen ak lu ñu war a yokk ñaari mbir la waaye li ma jàpp ne moom ak yokku la ci Toubatul ca kanam dañuy areeraat tuuti ma am secret yu ma leen ci wan jaar ko ci yoonu murit bi muy taxaw yan jumtukaay moo taxawal yoonu murit ci weeru koor la yoonu murit taxaw ci ñaar fukki fani koor ci ama basasin keroog bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra gisantee fii ci kaw suuf ci zaahir maanaam daal ndax yoon bu gudd la waaye dama lay tënkal rek lu mën a leeral taxawaayu Toubatul ca kanam nga màggalu Toubatul bi yoonu murit di taxaw bi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra waxante ba jóg taxaw wax ba yegg suuf waxaat jóg taxaw wax ba yegg suuf Sëriñ Tuubaa xam ne nag kii bëti xol la yor ndax Cheikh Ibra li lay xamal ne daa yor bëti xol dundug sëriñ bi ñi njëkk a feeñ ci moom dañoo teel a réer maanaam dañoo teel a wuy ji seen borom wala di wax loolu yara dal Cheikh Ibra bi mu demee Daaru Salaam di fa wutal Sëriñ Tuubaa ay jën wala boog di ko fa liggéeyal rek ci lu mel ni noonu
dafa waxanteeg suuf sa moom Cheikh Ibra ne ko dama bëggoon ndax sama kilifa gi bu ñëwee dëkk ci yow ma garanteel ko doom bu mu amati mu dund lu feeñati ci moom ci leer rek suñu borom dégg ko fi suuf sa nangu loolu mu waxante ko Cheikh Ibra moom suuf sa ci biirug taalu bi rek bi mu ñëwee ne Mbàkke man day gis naa suuf soo xam ne nee na ma soo nangoo ñëw dëkk ci kawam mu garante la leer gu feeñati ci yow rek dana fi toog Sëñ Tuubaa ne ko doxal ñu dem nga wan ma ko mu ne aduma la jiitu nañu woo maam sax Anta mu jiitu la waaw maanaam mu jiitu ma topp ca moom nga xam ne moom moo la jiitu waaye man jiituwuma la xam ma nu mu ko toftalee noonu daal waaye jiituwul sëñ bi ab taalu bi dafa doon jàngale bi ñu agsee sëñ Seexul Xaddim daal di tibb ci suuf si téye ko ba yàgg mu ne ndeke Ibra Faal kat dana xor-xoral Cheikh Ibra ne ko sëñ Bàmba xor-xoral gisu la de bët yu rëy moo lay gis xor-xoral gisu la nga xam ne kon ndekete am na ci loo xam ne ndeysaan maa ngi jégluwaat bu baax a baax nga xam ne kon gis-gis yàgg na ci mbir te lépp loo yéene mu dox ca kanam rek lépp loo xalaat ne da koy doxal rek moom da ngay jël def ca mën naa am nag mu baax mën naa am it baaxul ndax kenn ku ne li am na laa xastamal amala kama xastamal arsaax maanaam suñu borom ni mu wuutalee jëmm yi noonu la wutalee wërsëg yi ni mu wutalee wërsëg yi noonu la wutalee xel yi waaw suñu borom moo wutale noonu jamono léegi nag wute gi ñu wute moo waral ñu war a bennoo kenn ku ne ñu jëfandikoo sa xalaat léegi boo jëloon tey njëfukaay yi nga xam ne moo taxawal yoonu murit ba ñu waxantee ba nga xamante ne moom Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waxante nañ ba dara Cheikh Ibra daa war a tàmbali liggéey bi Sëriñ Tuubaa da koo jox goj aku baag aku bagaan aku sémmiñ ak jaasi xamal ko ne ko Ibra Faal mu ne ko naam mu ne ko fii loo fi amut ci yow la Cheikh Ibra ne ko fii lu ma fi amut yaa ma ko yéene wut Sëriñ Tuubaa dellu ko ne ko fa waaye yem yaa fa yemale sa bopp ci la Cheikh Ibra xamee ne kat lëf li kat du nit yàlla la yàlla rek moo amut yemukaay nga xool jumtukaay yamu ko joxoon mu tàmbalee ci yoonu murit jumtukaay yooyu yëpp tubaatul da koy am léegi ñu xool nag tuubaatul ca kanam mu nga njëkkoon a tudd tuul ba yàgg sëriñ bi ñëw yokk ci Tuubaa seenu njàmbaar ak seenu pas-pas ak seenu bëgg lu baax ngeen yokk ci ca kanam nga xam ne damay ñaan yàlla bu mu doon nag ca kanam ba pare soog a doon tuul soog a doon Tuubaa waaye rafet naa njor na ci dooley Seex Njaga moom loolu du am tuubaatul ca kanam rek mooy mën a am ndax ni ngeen ko tàmbalee ci moom moo tax léegi ma gis ne boo xoolee tubaatul li gën a doon seeni mbiri bopp yi nga xam ne bokkuñu kook ñu bari mooy bokk na ci boo jëloon néegu ñax sëñ Biram néegu ñax xam nga lu taxoon nit di ko wuta bu dee waaw nga wax bu dee déet néegu ñax nag jom dong moo taxoon nit di ko wuy waaw da nga daan nekk ak sa kilifa ci benn néeg ba yàgg nga xat say moroom ami néeg jom giir la nga dem wutali sa boppum néeg boo koy wut da ngay dem wut ay xer wala ay jën te booy dagg jën kat da ngay xool jën wa gën a rafet ca garab ga nga dagg ko ba muy ñeenti jën yoo wóolu boo fa jógee nga daal di wut ab jëmb wala ab salguuf dajale ko ba mu wóor la ne lii war naa mën a xadd ab néeg nga wut ab xànc wut ay laat jënd ay pont ci kenkaayu riwa daaj néeg bi soo ko daajee ba noppi faaw tuubaatul ca kanam dana feeñ ci néeg boobu ndax faaw da ngay woo sax nit ñi la gën a jege nga seq kook ñoom ñu jàppale la ca rabat ba ñu rabat ko ba noppi buñ ko rabatee ba noppi nag dañuy woo ñu ko wëralee buñ ko wëralee ba noppi faaw di nga woowaat ñoo xam ne ñoo koy jàpp daal di koy aj ca ñeenti jën ya nga goroon loolu mooy tubaatul ca kanam ña la ko jàppale ba nga mën a teg néeg bi loolu mooy tubaatul ca kanam te boo jàppee ba teg néeg bi ci kawam boo ca dëkkee bu ngelaw ñëwee léegoo léeg sax néeg di xaw a jooy nga woowaat tubaatul ca kanam ñu jooyantil la ko te ña la koy jooyantile ak di la ko rabatle doo ci laaj kenn du la ci laajug pay la ko waral mooy da nga leen koy defal ñu la koy defal kon kat mbir mi jëflante na loolu mooy tubaatul ca kanam léegi nag te dama gis ne mépp màndarga mu mën a doon dafa am lu muy joxoñ waaye du rafet gaa tax sax ñu def ko fa
waaye jàpp naa ci sama xalaat ne fexe woon ba màndargay tubaatul ca kanam néegum ñax bu ñu jàppoo bokk ca dana am lu muy symbolise lu am solo lool. loolu moom xalaat bu gàtt la rek bu ma xalaat waaye tekkiwul ne nag la ngeen def moom lu ko gën a rafet moom gisuma ko ndax fa jëf ja jaar jëf du fa jaar di ñaaw. li ma doon junj nag naan du doon mukk ca kanam tuul Tuubaa mooy lépp li ngeen mébét rek moom jàpp naa ne te gëm ko mooy liggéeyub sëriñ Tuubaa bii na ci loxol sëñ Maam Mor. xëy na su ngeen dalalee ku jege yëf ya dana leen mën a wax fa mbiree jaar ba ndigal li jibe ci sëñ Saaliw ak la ca xew lépp ndax man maîtrise wu ma loolu ko te njàng mi rek laa jot a xam asluf waaye te bëriwul sax waaw. waaye nga xam ne kon jàpp naa ne ñëpp lu mu mën a doon rek màggalug tubaatul gi bëgg mu jëm ca kanam rek a tax ñu taxawal lii. kon loola bu fekkente ne mooy li am rek moom tubaatul ca kanam moom dara mënu koo téye dem ca kanam li gonay naa kenn du ko téye moom da ngeen koy daal di gis kenn du ko téye soobee yàlla kenn du ko. beneen bi mooy lan la ñu war a mën a yokk loolu ak cant laa ci def ndax kii xalaat lu yokk rek maanaam mu ngay jàjjuwaat kon xeeb na la mu defoon te moo ne la ngeen defoon dëri na lool. ndax ku fa ñëw rek xam na ne seen loxo ba ci duggat am na impact bu mu def ci màggal gi bu am solo lool waaye la ci sedd sama xol nag ni ngeen xalaat ne kon war ngeen a am lu ngeen dolli waaw kon la ngeen ca dolli moom jàpp leen ne tubaatul ca kanam ca la bokk lépp lu ngeen ca waxtaane ba muy may màggal gi jëm te muy tegu ci ndigal rek moom loolu rek mooy la jërëjëf te bu ngeen ko jëfee moom kenn amul kenn mënul Sëñ Tuubaa mooy ki am te man moo leen di dooleel ba lépp lu ngeen song daan ko lépp lu ngeen ragal Sëñ Tuubaa dox seen digganteeg moom dara jëy Cheikh Ndiaga Diouf maa la wax loolu. tey ci biir loolu sëñ bi ñu gis ne tey jàngi tuubaatul maanaam màggalu tuubaatul rëy na lool macha allah ñu gis ne tamit sëñ Bass mooy fanaanoo guddi gi loolu naka la lay def sëñ bi. dëgg la sëñ Birame ngay teengal laaj kat mu ngi bëgg a teeng de waaw waaye baal ma balaa ma ciy tontu rek jotaay bi ma doon wax naan ñu ko teewoon dama caa fàtte woon ku am pësteef lool muy sëriñ Mamadou Ngom te dëkk Ndondol di jàmbaar di fàkk tëdd joo xamante ne da koo doon ci ay waajuram ba cay maamam ku xool kër sëñ Ablaye Fall Ndar rek di nga fa gis taxawaayam ku xool kër sëñ Modou Ablaye da nga fa gis taxawaayam ak njabootam moom it wax dëgg yàlla moom keroog jotaay bi fekke woon na ko jàmbaar la ca lool waaw maa ngi koy jégalu ci fàtte gi noonu xam naa xel mi xaw a mel ne jël baa ma bàyyeegul rek ndax li ci feeñ daa yéeme lool màggalug tubaatul xam naa bu ñu demee ci cadre njàng waxuma domeenu njàng nag ndax cadre moo gën a neex a jëfandikoo ci booy wax loo xam ne maanaam rëyaloo ko lool waaye bu fekkee da nga koo rëyal lool nag ci domaine ngay wax bu dee ci cadre njàng mi rek nga xam ne toog ci baas jàng la nii ba ma dalee jàng ba nëgë ni moom mosuma roonu baas bu toll ni màggalu tubaatul te ba ma dalee jàng nag yàgg na de ba ma dalee jàng yàgg na lool xëy na du ñàkk di nga ci laaj waaye loolu li muy rëy diisul ci man xam nga lu tax tey jii bu ma waajee fii ci kër Sëñ Ndiaga di ñëw ci baas bi ñi yor organisation bi lii may wax xam nañu ko léegoo léeg sax damay xëccu bëgg a ñëw ngir yàkkamtee jëfa ndigal liñ ma digal waaye rëy gu màggal gu rëy ak màgg gu ma mag ak kenn ku ne yéen a joo ci am daa tax ñaare léegoo léeg sax programme ba du jeex bu fekkee rëy mën naa ko wax ci moom rek la ca gën a rëy mooy ndigal li nga xam ne daa bàyyi ko ci Serigne Touba dal ci samay loxo te ni ma ñàkk solo ak ni ma doyawaar ak ni ma dënge suñ maam moor uuf ma ci ak leeram ak mbaaxam ak yërmandeem ak bëgg ñëpp jëriñu rek ñëpp jëriñu te ku xam fi muy teg tànkam la ku xam bu baax a baax luy xew ëllëg la waxuma sax liy xew nii waaye liy xew gannaaw suba sax xam na ko xamaa da ko wax kooku bu jëlee ne la màggal gi jox naa la ndigal nga di ko taxawee la màggal gay rëy ndigal lee ma ko gën a rëy bu laajoon sama bakkan sax fa laa koy bàyyi dem yàlla xam na lool naa dee ci ndigal Sëñ Tuubaa rek. jërëjëf sëñ bi tontu yi leer na set na sell na macha allah ndax xalaat nga ëllëg nga woo ñoo xam ne nii dañ la ciy jàppale pour màggal gi gën a yaatu wala da nga bëgg a wéyee ci ndigal li rek yemale ko ci loolu maanaam pour mu gën a leer nga woo yeneen jànkat yu mel ni yow. waaw kañ sëñ Birame waaw laaj bi leer na xam nga bu dee ci njàng mi maanaam wàllum njàng mi daal màggal gi saa bu jotee
jàngkat yi nga xam ne yàlla boole na ma ak ñoom ñu am relation ma mën leen a yëkkati ñu jug nit ci baree bari dañuy ñëw jàppale ma ci liggéey bi waaw loolu moom dama koy def waaye amaa nag bu fekkente ne comme diggante bu ma dégloo bu baax sa laaj bi li nga bëgg mu gën a leer ci bopp nit ñi mooy xëy na waxtu wi ngay jàng ba waxtu wi ngay bàyyi ndax du am ku la fa dimbali ba wàññil la waxtu wi yaakaar naa laaj bi daal loolu la wund dama koo foog nag bu dul noonu it nga leeral ma rek bu fekkee loolu la boo laajoon ku ñuy wax Ablaye Faye ci Njoobel Payeen jàngal naa leen ay at waaye waxtu wu muy dugg ca baasub Njoobel Payeen ba moo gën a teel waxtu wu muy dugg ci baasub màggalu tubaatul gi te doonte nag jàngkat yi jàng xasida yépp samay sëriñ lañu ñoo ma dàq jàng waaye nag nanguma kenn ku ma ca positif moom ci njàng mi moom waaw sëñ Biram bu fekkente ne nag xëy na maanaam wut ku la jàppale ca njàng ma koo xam ne day jàng waxtu sàngam gën a wàññi ci sa waxtu masalan su boobaa moom loolu day dépendre ci ndigal li sëñ bi joxe ak ñoom ko seq rek ñoom man bu ñu mënee woon bu bët setee ngay jàng sax noonu lay jàng bu ñu mënee woon bu 8 heures jotee ngay tàmbali ba bët set yi dinaa ko def bu fa kenn newul danaa ko def bu fa kenn nekkee ma def bu fa kenn new ma def ko lu ma ci góobe gar rek. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax ne tontu yi leer na macha allah ba tey bu ñu desee ci wàllu jàng yi ñu gis ne Serigne Bassirou Diouf tey màggal gi gis nañ lim ciy daj daanaka buñ ko fayee sax dégg nañ ne da koy delloo ak financement yu mag a mag a mag yi muy def ci màggal gi donte le bëggoo ñu wax ko sax bëggoon nañu côté boobu tamit ay leeral. maanaam sëñ bi foofu dafa am lu ma ci yokk ci wax boobu nga wax muy benn leeral bu ma ci bëgg a def ndax bu ñu posé question boobu dafa nekk ne pour maanaam neex na ba pare mais gën a neexal tey dara gënul neex tubaatul am màggal doomi tubaatul wëñikuwaat di jàng màggal googu loolu dara gënu ko sedd xol te bu ñu sañoon tamit sag mën-mën dalay may nga yendu ci ba ngoon jot nar cee fanaan mais pour gën a neexal ak coono ji ñuy gis ne moom nga ciy daj moo tax xëj na laaj boobu mën a ñëw pour ñu war a mën a am leneen lu ñu séentu ëllëg wala déet waaye wax dëgg li nga def tegu na ci yoon ànd na ak diine rafet na sell na leer na. waaw jërëjëfati patron wu GMTT waaw kañ li nga laaj am na solo waaw moom kay yaa ngi gën a teengal laaj yi moom loolu am na solo jërëjëfati ci wax jooju moom rafetal nga lépp macha allah. ba tey am lu ñuy déggal rek ci koo fi tudd sànq ne publicité la muy DMG kooku nga koy publicité dinañu neex ndax dafa nekk nit koo xam ne nii ku woyof la ku baax ku am ak taalibe ku yëg nit. koo xam ne nii tamit vraiment liggéeyu groupe Média Toubatoul def ciy jàpp am ci jot lool sawar ci lool ñu koy jaajëfal di ko ñaanal jàmm sutura ak teraanga wér ak wérle. waaw kañ sëñ Biram waaw kañ léegi maanaam da ngaa jàpp ne xëy na man daa am lu may yëkkati di ko def ci màggal gi yu demee ni ki noonu daal moom loolu man damaa defe nit ñee koy njort rek man kay la ma gaa yi jox lu bëri loolu kañ gaa yi may jox waaye man. kii man li may laaj balaa maa ñëw jàngi sax daa bëri gaa yi ko xamul rek loolu de gëstuwaatal ba mu gën a leer ba gën a am source yu gën a dëgër xam naa ne léeg-léeg ma yóbbu fa keesu suukar de moom ak biteelu boisson bu ma ci mën a yokk ñaari ngaa dugg it yokk ko ci waaye yéene naa ca lu ne de waaye wax dëgg soreegu ma ci nag par rapport ak sama yéene daal waaw xanaa nga ñaanal ma rek ba ngeen kii ndax jàpp naa ne war naa mën a yomb de ndax tubaatul ca kanam. waaw la ma ci yéene de moom bu tubaatul ca kanam wuyoo ci doolay Seex Njaga moom la ma ci yéene lépp mën na ko def te loolu lay séentu moom lay xaar danaa ca liggéey def soobee yàlla. jërëjëf sëñ Bassirou Diouf question boobu xam naa dañu koy romb jàll ci leneen di la wax ne amin ci li nga wax yàlla na tubaatul ca kanam wuyu ci barkeem sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaaq ndax ñu ngi def lu am solo macha allah di liggéey loo xam ne ni ñoom ñi ci nekk sax yàlla xam na ne xam naa seetluwuñu ko wala bàyyiwuñu ci xel ci li ñuy liggéey mais ñu ngi def lu am solo ci tubaatul wax dëgg di leen wax ne lii initiative bu rafet la lu fi mësul am mu ngi nii vraiment yàlla na yàlla dooleel suturaal leen teral leen yéggaleel leen mission yëpp ci barke sëñ Abdou Karim Mbacke suñu yaakaari tey ak ëllëg bu ñu jógee ci loolu dañuy laaj Serigne Bassirou Diouf tey bu doon ñaax ndawi tubaatul pour tubaatul jëm ca kanam ana lakka la leen di wax. waa Biram maa ngi lay jaar bu baax
dama bëgg nañ indi ay seede ci Serigne Bassirou Diouf alkiram muy ku baax lool di ku yàlla baaxal macha allah di ku bëgg ndaw di ku bëgg xasida yi man li ma ko gën a fonke gën ko bëgg mooy xasida yi parce que saa woo demee këram dañ koy fekk mu nekk ci xasida yi bëgg ko lool mu gënal ko lu nekk njàng mi tamit noonu la ko bëggee macha allah di ci fent lu yéeme man ni muy jàngee sax ba léegi def ma yéem parce que boo xoolee wolofalu Sëñ Njaga boobu mu doon taalif léegi moom moo ko bindal boppam muy lu yéeme lool sax lu doy waar macha allah wax dëgg naam alkiram moom yal nañ ko saa borom feel rek yal nañ ko feel rek. amin waaye sëñ Birame ci barkeb si Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaqi waxab la naa makaarimal axlaaqi maa taw bi mbiraay si xaaxi barke borom Tuubaa ndawi tuubaatul bu ma leen doon ñaax lu tax tuubaatul jëm ca kanam mooy li ko tàmbalee ci man mii ba ci yéen ñooñu ñëpp kenn ku ne na jàpp ne la koy tax a jëm ci kanam ci loxoom la ne mu jëfe ko te jublu ci rek maanaam pas liggéeyal Sëriñ Tuubaa dong képp leneen lu ca mën a aju rek dana kii ndax dañoo wax ne maanaam lépp looy tàmbali pas ba doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ñëw dana ko àttan fi ne pas bi bu dee Sëriñ Tuubaa lee ñoo amam ndox léegi rek ci ginnaaw nii donc boo fi dem di gisum ndox waaw léegi rek dinaa la wax secret bi yëpp bu fekkente ne maanaam pas bi mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa léegi rek nu ngeen bëgg dëkk bi amee koy làmp rek léegi mu am ko mu ngi fii ci ginnaaw nii rek soriwul dara seen bii ci seen ginnaaw nii rek yoonu mbaaxoy bi rek waaye day fekk nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba jot ko waaye bépp liggéey boo xam ne nag da nga ko tàmbalee leneen dem ba ca digg ba nga indi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo diis ba la nga ko fase woon du ko àttan moo tax waaye bu kenn ku ne jàppee ne maanaam li koy doxal ci loxoom la nekk bu ko jëfee rek mu dox bu ko kenn ku ne defee tam muy dëgg ci moom dem lu fu nu bëgg a àgg daañu fa àgg moom bu soobee yàlla. amin sëñ Birame ci kooku jaare ci say loxo ba egsi fii Doudou Mouhamed Gueye la patron E2MC bi ma doon wax naan maa ngi jégalu publicité bi nga fàttali ne moom fay na publicité bi daanaka waaw ndax jëf rek mooy fay waaw. waaye moom maa ngi ziarewaat bu baax ku ci mel ni soxna Mariétu Budi Buso ak soxna Bintu Mbàkke li ko waral sama xel daa dem ci poroxaan gi te Mouhamed kàddoom yooyu moo tax sama xel na yar ci poroxaan gi bi ma ciy dem war a dem jëfe ji ndigal li nga xam ne moom laa jëfe ci màggalu tubaatul gi lu ne mel moom mu yóbbu woon ma jot ndigal ci sëriñ bi mu jaaral la ko ci loxol soxna Bintu mu teg ko ci sama loxo ne ma kaay taxaw màggalu maam jaare ko ca poroxaan mu nekkati lu yokkuwaat ci lépp nga xam ne màggalu tubaatul gi moo ko jur waaye bi may dem nga xam ne maa war a yóbbu jumtukaay yi ñuy waxee war a ànd ak ñi may jàppale ca njàng ma lu ci mel ni avocat yi ñoom it maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàgg góor ndax ban jàppee ba tey bàyyiwuñu ma fa nekkoon démb ak bërkaati démb ak daaw jéeg ak daawaati jéeg yëpp moom fa la ñu ne tey jii nii te duñu fa jóg mukk muy liggéey Sëriñ Tuubaa rek waaw jox ko bopp te mu dugg ci ñoom yal na leen di saa borom boole sàmm ñoom ñëpp ñi taxaw ci sama gannaaw dama jàppale ci xasida yi waaye li wër te wóor mooy keroog Mouhamed mii laa woo jamono yooyu sax amul woon permission pour liggéey ak yu demee ni ki noonu waaye àggoon na ci jaayante boo xam ne dafa ne bu bindee demande permission bi te accepté woon ko moom day préféré sax maanaam dem ci poroxaan bi mu ñëwee lu mu gis rek xam ne noonu la ma ne ko nag bu soobee yàlla moom di nga ko am far yàlla dogal sax mu am loo xam ne ëpp na lam doon ñaan nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek a man waaw moom xam ne li may wax moom moomu nag ak njàmbaaram li mu bëgg ñëpp ñaanal ko mu yàgg te wér te li mu yéene lépp suñu borom yombalal ko mooy keroog moo nekkoon technicien bi maanaam moo yoroon rajo yi moo nekkoon caméraman bi en même temps te rajo yi ma ko jox mu yóbbu ko Poroxaan man nit a ko jëlee rek bitim réew andil ma ko fii ci kër gi wax ma nuñ koy utiliser dem yoonam bàyyi ma fi moom mosu koo gis Poroxaan la ko gisee maa ko yeb ci sama oto ñu ànd dem ba ñu demee man fa ma dal ak fa rajo yi nekk xaw naa def ab sore waaye ci xarañteefam rek wan la ne maanaam ku xarañ la ci wàllu technologie mooy dafa daal di photo maanaam bi mu taalee rajo bi ba noppi da koo daal di photo wax ma li ko jaaxal lépp indil ma ko fi ma toog ma ne ko soo demee nangam ak nangam ngay biis li nga soxla lépp nga am ko ba mu demee da koo biis rek loolu daal di ñëw moo fa nekk di animé ci rajo yi ba noppi moo yoroon caméra yeeg yooyu ba lépp lu ci waaye am rek ci loxoom boobu la jaar
kon wax dëgg yàlla moom it jàmbaar la maa ngi koy ñaan yàlla mu may ko lépp lu muy sàkku ci liggéey bi muy def ci doole Cheikh Khadim barkeb Cheikh Ndiaga. jërëjëf sëñ Bassirou Diouf maanaam ba tey ñu des ci question Touba Toul ca kanam tey association bi di Touba Toul ca kanam naka nga ko jàngatee wala tey bu ñu amoon lu ñuy yokk wala lu ñuy wàññi ci association bi lan lay doon. est-ce que sëñ Birame waaw association bi nga xamante ne Touba Toul ca kanam la jàngat bi ma ci def mooy ay ndaw la yoo xam ne suñ borom da leen na ma dimbali ndax ba Touba Toul soso ba nëgëni ba fii ma koy wax ak yow ña ma jiite woon ak ñi ci mujj a topp ak ñëpp nag wax dëgg yàlla bu wax dee dëgg rek nga xam ne dëgg rek lañ jublu ci wax di lii xew ci seen jamono moom lu ni mel mësula xew moom ci Touba Toul ci fàttaliku mosuma dégg it fu ñu ko nettali te loolee ndimbalal suñu borom la loo xam ne da ko jaarale ci Serigne Touba la lay wax ne ndimbal la rek mooy seen jotaayu tay bii boo xoolee sabab baag ni mu amee ba ma nangu koo def day wane ne kon liggéey ba tënku na ci yoonu liggéeyal Serigne Touba xam naa ne daal wax dëgg yàlla su ma ko sañee wax sax ma ne xaw naa leen ceeñee daal ndax bu leen yàlla dimbalee ak seen yéene ak compétence bi ne ci yéen suñ borom mën na leen a dimbali ba Touba Toul ca kanam comme noonu ñu ko tudde moom théorie bi bu pratique bi ñëwee gën koo dëggal loolu daal séntu naa ko ci ñoom lool yàlla xam na lool te maa ngi koy ñaan te it ca laa te danaa ci def lu ma mën ba mu dem ci kanam muy zaahiran di baatin nag muy zaahir waaw kañ sëñ Biram maanaam boo dee xool rek ci njàngat mi nga xam ne def naa ko it ci Touba Toul ca kanam ñi yàlla dogal ñu ne ci dëkk bi ñu leen di woowee ay cadre intellectuel ñëpp nga xam ne doomi Tuul la yal na yàlla yokk barke te sàmm leen mësal leen ci cat ak làmmiñ bët bu aay ak lépp lu yàq bu ñu jëloon secteur transport bi nii rek teg ko ne oto yi fii daw yëpp ñu teg leen ñu xool ñi nga xam ne ñëpp doomu Tuul lañ juddoo ci biir réew mi nekk ay cadre ci Sénégal ba bitim réew maanaam oto yi nga xam ne ñooy yeb transport ci secteur transport bi ci Touba Toul mën nañ leen a roñ ñaari yoon te duñu jeex ak fu ñu leen mën a jëme nag loolu day wane ne am na luy nelaw ci Touba Toul loo xam ne bu ñu ko yeewoon tey fu ab dëkk mën a yegg rek mën nañ faa yegg ngëm-ngëm la ak pas-pas rek ndax ngëm-ngëm ak pas-pas waraloon sëñ Ndiaga gëm na mën naa doxe fii ba Fandène ci benn bés doxewaat Fandène ba Njaareem ci benn bés ngëm-ngëm la rek yàlla dimbali la ci. jërëjëf sëñ bi yàlla na yàlla dooleel ñëpp ci barke sëñ Abdou Karim boo yëgalee leen mission yiñ ci mébét yiñ ci mébét yëpp buñ jógee ci loolu sëñ bi may dégg benn tur Serigne Bassirou Diouf Alkirama est-ce que mën na am ay leeral ci tur boobu. asalaamaaleykum mbokki jullit ci mbokki taal bi maa ngi leen di ziyaara di leen baal waxtu di leen baal ak di ñaan Touba Toul ca kanam yàlla na ko Serigne Touba téye ci ay loxom yóbbu ko ba fa ñu bëgg mu yegg fa ci barkeb Cheikh Ndiaga Diouf sëñ Bass dama bëggoon a indi ay seede ci moom yu tuuti rek yu bëriwul ndax day nit ku oyof di nit ku bëgg xasida doon nit ku bëgg alxuraan doon koo xamante ni oyof na oyofaay goo xamante ni li Mbay Jaxaw wax rek dañ koy dëggal ci këram boo fa demee ay tuut tànk dañ nga fay fekk naa foo xamante ni dañoo toog di waxtaan maak moom xale lañu dóor mais fi ñu toog di waxtaan def ma fay bàyyi dem ndax xale boobu ñuy dóor def caa mer bu gisaatuma ko jour boobu damaa mujj dem ñibbi nga xam digganteem ak xale yi ni mu mel te kenn mënta liggéeyal yàlla tu àndoo ki ndaw mënta am ndaw ñi suñu borom daf leen a fonkoon xool leen Serigne Saliou ni mu fonke woon ay ndaw Serigne Bassirou Diouf heure boo demee këram fekk fa ay ndaw mu doon nit ku oyof tey soo amoon problème woo ko Ndakaaru mu taal otoom ñëw lijjanti la problème boobu dem yoonam nit ku oyof la doon taalibe Serigne Touba bu dëggu ma xam ko ci lu bari li ma koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba rek mu doon nit ku gudd fan yàgg lool ci suñu kanam bu fu mu bëgg a égale màggalu Touba Toul mu yegale ko fa ci barkeb Serigne Ndiaga Diouf di leen siyaare di leen balu ak di leen bal ak yéen ñëpp wax nag daa yombut ndax man moo ne mu wax dëgg yàlla
lépp lu ma ci juum rek maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba ngeen jégal ma ko. jërëjëfati patron wu GMTT wax dëgg yàlla kàddu yi jaar ci sa loxo di jëm si ci man yóbbante seere yooyu am na solo lool. ki doon wax sànq ni jàpp naa ne Ibrahima Faye la ci Njoobel Faye doomu Baye Assane Faye waaye moom it wax dëgg yàlla mënul wax waaye waxam ji rafet na jëf nag mën na ko ndax it yàlla seere na ne bépp liggéey Serigne Touba bu taxawee su ma ko wooyee ne ko nangam laa bëgg nga def ko ca du ca teg baat mën na caa def ba def ca loxo lu ñàtt ca la ma ca def man yàlla seere na noonu moom it na ko ñëpp ñaanal wax dëgg yàlla suñu borom yàggal ko yàggal ab taxawaayam guddal fanam wéral ci ram yokk ay xéwalam ak mboolem ñi nga xam ne rek ndax ñëpp yéene ndax ñëpp a ngi jëf ñi dañuy jëf deesu ko xam ñi di jëf ñu koy foog man moom damay jëf ñu koy foog waaye xam ne ñu jëf te kenn xamu ko nag waaw yàlla xam na loolu. léegi sëñ Biram waaw Serigne Bassirou Diouf alkiram waaw am na ñu koy wax tuddewuma ko sama bopp nag xëy na waaye dañu ma koo tuddee ki ma ko tuddee it jëmm la joo xam ne day wuyu ci turu Mbay Diouf ci jëmmi jamono mu nga dëkkoon Newraan waaye toxu si nañ fii ci Tuubaatul ci boori fii ndox mi nekkoon xam naa ndox baa nga ba sax waaye ni ma ko gëj a gis tax ma yaakaar ne dafa néew forage beeg yooyu laa bëgg a wax waaw dama daan am ndox ba yàgg amatuma ko ma defee ne xanaa forage ba dafaa jóg kon xam naa dinaa ko laaj Tuubaatul te kanam ñëw lu tax ndox mi ak seetul ci kër si njëg yi ndax daa jàddam daa waaw xëy na dinaa ko laaj léegi yàlla dogal moom sëñ Mbay moomu dañoo seq ay mbir yu baree bari nag loolu yéem ko tax mu daan ma wax alkiram jooja nag bi muy law ba ku ñuy wax te mun directeur rajo Cosaan FM bi xam naa moom day bañ ñaare kuy tudd ak yooyu plus ba mu njëkk a def moom moo ko ca defoon léegi nag li mu aw tur la rek wuñ ca yokk xam naa ne waaye bu dee nag ci loxatul arabiya moom boo jëlee baatub arab rek Serigne Bassirou Diouf alkiram pour mu nekk ca dana xaw a jafe tuuti waaw ndax waaye teewul nag ñi koy def te xam lu mu ku ci mel ni patron EDMG maanaam Doudou Mohamed Gueye bu koy def boo seetloo bu baax fa muy def alkiram am na ñetti tomb yu mu fa def tomb yooyu am na lu muy wax léegi nag secret ba na ci alkiram ci ñetti tomb yooyu lañ ko dëxëñ xam naa bu fekkoon lu ñu mën a wax ca kaw la danaa ko leeral waaye daal alkiram moo am na lu mu àndal boo waxee sëñ Bassirou Diouf am na loo cee teg door a wax alkiram te yéen ñii di wax ak man nag yéen ay alkiram ci loxatul arabiya waaw ndax al mustami'un al kiram la ñuy wax wala asxaabul kiram maanaam saxaaba yonent yi waaw kon yéen ñooñu yéen ay alkiram waaye secret ba ca ne bañ def ci ñetti tomb moom danga ma koy jéggal rek may ma ko bu jëmmi jamono dinaa la ko leeral. jërëjëf sëñ bi loolu mënees na ko ba tey ñuy kontaan ci yow rek ba tey ñu des ci Serigne Bassirou Diouf tey ñu gis ne Serigne Bassirou Diouf jànkatu xasida la en même temps ñaankat la comme ni ma ko mën a waxee pour nga comprendre ñu bëggoon xam lu ci ne jàng xasida beeg ñaan gi kañ la tàmbale ak ñaar yooyu nag nga ko mën a boole. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bi ma leen noyoo Biram maa ngi lay noyu di la ziar di la bal ak di la balwaq man la Assane Baye Fall dëkk Njoobel Payen di seede ci sëñ Bass comme li ñëpp seede rek parce que sëñ Bass dafa doon koo xamante ne dafa yaatu te lu baax lu mu xam da la ko yéene di la ko wax di la ñaax ci lu baax ba pare nekk suñu sëriñ nag parce que man mii di wax ak yow man Assane Baye Fall jaar nañu foo xamante ne du loo xamante ne sax dañ koy wax ci groupe bi li ma koy ñaanal comme li ñëpp wax rek mooy dëgg gudd fan gu ànd ak wér xiwal gu bari saawan baawan te ñaanal ko mu dund ba di raam parce que sama xol dafa tooy parce que fi ma ak la te ba ñu xamante ba léegi lu baax rek la may digal moom la may wax te ma ciy gis njëriñ
kon boo ko invité tey jii li gën a rafet yëg-yëg gi mooy ñu séddal ko lu baax di ko waxal lu baax li muy def ci Touba Toul ndaw ñooñu ñuy wax nag man mii di wax ak yow xam naa ci dara bëgg na ndaw am na fula am na fayda te lépp lu muy yéene boppam la yéene jaam yàlla yi kon loolu dama ko koy seedeel di ko rafetlu di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér xiwal gu bari saawaan baawaan sama xol dafa tooy parce que moom yàlla daf ñu boole te li mu fi ñu jaar ba yàlla boole ñu dafa sori ma kontaan ci moom lool jabar moom soxnaa moom dama ko jëlale yaatu moom macha allah daal parce que liñ mën a wax yëpp mënuñu ko wax ci biir groupe Touba Toul ca kanam kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam xiwal gu bari saawan baawan wasalaam bu ma jumee ci wax yi nag maa ngi jéglu bu baax a baax man la Assane Baye Fall jërë ngeen jëf merci. jërëjëf sëriñ Basir jërëjëf yow it kenn gënu la waaw ndax wax dëgg yàlla day jàmbaar yooyu nga kañ yàlla xam na ne noonu nga leen kañ noonu la ñu demee de yow it ngeneesu la ndax kañ say doomu baay yoo xam ne say mag lañu ci woyu mel nii nga leen taalifal yow it yàlla rek la mën a fay juuf yow it yàlla na nga fi yàgg say mag ak say rakk waaw suñu xol sedd na suñu xel dal na waaw ndax mel na ni waxtaan bi sax tey jula waaye nag teewut lii sama xol sedd nag it juuf ndax taalif bi daa tegu ci yoon lool mu rafet lool nga fàttali nu nag it ndax lii nga mujjee it waroon na ko noonu nii noo ko waroon jekke mujje ko waaw Diouf jërëjëf yàlla na yàlla yàggal taxawaay yi waaw jërëjëf Diouf sant lu baax. jërëjëfati patron hu GMTT waaw kañ dëgg-dëgg Biram wax dëgg yàlla macha allah seere yi sëriñ Assane ñing ca yoonu ngaan wala dëkk waa xam naa ñi ngeen googee la moom moo ko seere ci taalif bi nga xam ne dañ koo jagleel leeri sëñ Njaga yi bàkk leen ci kañ leen ci waaw wax dëgg yàlla moom it ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér yokk ak ndam ndax bàyyam def na lu ne ci kër sëñ Njaga moom jëf na lu ne ci kër sëñ Njaga ndax bokk na ci ñi laxasaay woon di liggéey sëñ Njaga moom moomu ak ku ñuy wax sëriñ Mor ci mbaan maa ngi koy nuyu di ko ziare mooy denc soxna Faati sama mag waaw maa ngi ziare bu baax nag kenn ci man muy sëriñ Assane Baye Fall li ma gën a yëm ci moom Assane loo ko mën a wax moom day ree Assane de mosuma gis mu mer moom xam naa ne kii ne waaye wax dëgg yàlla liggéeyam sëriñ Tuubaa bi moom it fu ma ko ci woo wax dëgg dana bàyyi lépp lu yitteem jëf ca lam man ca lam ci mënul mu jéem ko moom it na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wër lépp gànjarug tuul la rek seen mbaax la rek waaye man bu ngeen demee ba xajoog man seen mbaax gee tax rek waaye sama mbon gi kenn xajoogut ak moom waaye ndimbalal yàlla rek ndimbalal yàlla rek waaw xaaral ma tontu la ci waaw góor a sëñ borom jikkoy journaliste baa nga yëngu nag de waaw léegi yaa ngi koy teengal de waaw maanaam diggante njàngum xaside mi ndax laaj bi nga laaj moom daa ëmb lu bëree bëri dafa yaatu daal ndax mel nga ni kuy laaj kañ nga ko tàmbali mel nga ni it kuy laaj ndax da ngay ñaanum déet bu dee da ngay ñaan kañ nga tàmbalee ñaan mel nga ni it kuy laaj naka nga def ba noppi di jaan ak jàng xaside waaw xam naa laaj bi nga laaj daal loolu lépp dama ko cee jàngat bu dee xaside yi may jàng bu dee xaside yi may jàng maanaam balaa may wax loolu sax dama lay wax ne la man duma ab ñaankat waaye yéen ñii ñëpp ay ñaankat ngeen maanaam mbooleem ku yàlla bind nga di julli rek am ñaankat nga ndax képp ku taxawal julli boo ne alhamdulillahi rabbil alamin te julli ga da ngaa sant sa borom boo ne arrahmaani rahim da ngaa tudd ñaari turam yu sell yooyu rahmaan ak rahim yërëm ko neex di xéwale ko neex boo ne maliki yawmi din da nga koo bàkk moom suñ borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ngaa dëggal ne moom rek ngay jaamu te moom rek ci nga wéeru moom ngay dimbandikoo la nga jëkk wax nag ca julli ga mooy ihdina siraatal mustaqima mooy yàlla nag ma jubal ci yoonu siraatal mustaqim kon te ba nga koy wax ko pour yow dong ndax da nga ne ihdina da nga caa mboolem ku dub jullit rawatina te gëm Sëñ Bàmba kon ñun ñëpp ay ñaankat lañu ci domaine ñaan boobu noonu lay wax bu fekkente ne xëy na métier mi ma am nga ma bëgg a laaj
ginnaaw ba ma doon a baykat ndax am mbay moom li ci aju moom tuul ba mu daj ku ma ci mën fanaanu fi biig waaw ndax njëfukaay yi koy def yëpp amul benn bu mu ci mastaam ba ci néegum ñax boobu ma doon jàngale kër sëñ Njaga ko fa njëkkaam te joma ko daan joxe rek te du ma nangoo ñàkk jom loolaa taxoon ma am ko xisa bu gudd la du neex a topp ci waxtu yi ndax xam naa tey mu kii fii waaye daal bu fekkee métier la moom ab tailleur la tailleur bu mbay mi weesoo moom tailleur la tailleur bi ma daan def it ba nëgë ni tey jii ku ma joxab machine it danaa ci def loo xamante ne xalaatoo woon ne mu ngi ci man te jom rek a taxoon ma dem jàngi métier mooma la fa dox sax bëri na ndax 3 weer ci laa ko jàng lu ca tailleur def ma di ko def ginnaaw bi sax jot na maa jotee ki ma ko jàngaloon ba mu ne ma doo ci am dara xam naa daa mel ni la ma waxoon dëgg la rek ndax bàyyi naa ko waaye daal ci gàttal lépp loo xam ne seen ngeen ko te jàpp ne maa ko moom rek xaside yi ma ko jox moom xaside yi rek waaw bu dee ci njàngum xaside mi yaa ngi mel ni koy laaj kañ nga ko tàmbali waaw njàngum xaside moom ci sama takk moom jàppuma kañ laa ko tàmbali waaw jàppuma ko ndax yàgg na lool amoon na góor guñ daan wax Baye Ibra Fay ñu naan ko Baye Ibra Poot daana jaayee garab ak yu demee ni ki noonu ci jëmmi jamono sax bu dee mu ngi fi yàlla na fi gën a yàgg bu dee new fi yàlla na ko saa borom jéggal te yërëm ko rek waaw yàlla na fi ne rek moom moomu ci jamono daana def bu may jàng moo xam ne amul rajo amul dara da daan bàyyi koo kër la man ba fu ma mën a nekk ñëw tegu rajo ma enregistré ko bu bët setee maanaam bu ma yëgee ne yóbbu na ko marché dama daan dem ca moom sax toog ngir bëgg a déglu li ma doon jàng daaw ma am fa ma ko déglu aw moon benn jumtukaay bu mën a tax ma xam li may jàng nu ma mel kon njàng ma bu ma koy def moom mënuma laa wax ne moom fii laa tàmbalee am njàng waaye jàpp naa ne defaguma ci dara ndax bis bu sama bopp weexee tàll nag ci lay doog a jàng moom loolu moom mooy li am waaw yàlla dogal na sax maa ngi ziare ku ñuy wax Sëriñ Mbay Njaay ca kër la man di mbay rajo waaw kay ñëpp gën koo xam ci mbay rajo waaw Sénégal yëpp loolu lañ ko xamee moom yàlla dogal na moom lu bëree bëri ci sama jaar-jaaru njàngum xasida moom lu ci bëri moom ci kanamam la fekk na lépp te ba ñu àndee ba tey fa mu nekkoon démb ak bërki daati démb fa la nekk maa ngi koy ñaanal saa borom may ko wér ak yokkoo ak yàgg ak ndam ci lépp lu mu sem ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi suñu borom defal ko ku ci nangoo sonn la lool amul fu nu àndul nag moom xam na lu bëri ci sama njàngum xasida waaw moom Sëriñ Mbay Njaay aram yal na ko yàlla dolli xéewal te yàggal taxawaayam ci barke xasida yi aajo Cheikh Ibra Fall Babul Muridina yaa bara faji aajo Mbàkke bu sube yaa tiinu yalwaani Cheikh Ibra yaay gànjar gi Sëriñ Basiru mbégum Sëriñ Tuuba tey ma way la tey ma kañ la Basiru mbég Sëriñ Basiru doo gëdde doo janne doo bodde doo boddiku yaa ni wat yàlla ñëpp xëy na kodd walaay baax bu doon tantare amay bañ doo gis ku bañ Sëriñ Basiru du soppeem ba def fa njombe xajul fi sew dox miim ta foo ko juunu caw la Cheikh Ibra Fall gërëm na sa waajur wa waaye Bamba gërëm na sa waajur wa Sëriñ Basiru réew mi la gërëm li dale tuubaatul ba réew maawo ba njanjaar ñëpp lay gërëm Sëriñ Basiru ku ñëw nga faj say aajo man mi jaax leen ba tumuranke fu na ma dem fa ñëw naa ci mbégum Sëriñ Bamba faj samay aajo maa di seeb giwal jànk naa la Sëriñ Basiru ma xëy fi yow ca xam ne Basiru doo ñoom Sëriñ Basiru yaay jojug aajo ku ñëw ci yow nga faj ay aajo asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi siyaar nañ la màggal nañ la di la jox sa wàccu waaye di rafetlu kàddu yi macha allah kàddu yi am na solo tubaarkàlla barke Sëriñ Tuubaa kenn du Sëriñ Basiru Juuf Sëriñ Basiru Juuf moom macha allah dañ koy ñaanal tawfiq ak tey si rek ndax Sëriñ Basiru Juuf baax na baax goo xam te ni boo koy wax sa doo ko xam moo tax ma naan waa kër Sëriñ Njaga Juuf nañ leen bàyyi xel nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla man day am na lu ma ci jàngat bu baax muy ci waa kër Seex Njaga muy ci Seex Njaga tubaarkàlla mais Sëriñ Basiru Juuf mii dañoo bokk nekk message de parti xam nga ñoom dañ fa daan faral di ñëw amoon nañ fa daara fa daan jànge macha allah mais jamono boobu noonu am na benn kii benn gént bu ma géntoon gis nga ñëw ba waxtaane Sëriñ Basiru Juuf ba expliqué ko moom moo ma xamal ma ne na nga xam ne say mbir de mbiri Baay Faal lay doon lii xam naa xaw ma fàtte na xaw ma fàttewut waaye na nga jàpp ne
fii ak fan yi néew di nga am borom kër bu ñëw si yow na nga jàpp ne kooku la suñu borom jagleel yow say mbiri soxna Maam Faati mbiri Baay Faal lay doon wallaay lansi ma topp ko gis nga ba ko Sëriñ Bassirou Diouf waxee tabaski boobu ba mu ñibbee mën naa ne ca la amee borom kër te daf ma ne fii ak fan yi néew di nga am borom kër te Sëriñ Bassirou Diouf moo ko wax barke Muhammad te ñoom lépp lu la wax def leen ko téere gis nga li ma leen wax ne affaire yi soriwut muy ci courant bi muy ci ndox mi bu leen ko kafee dëggal leen ko man de banaa leen xel moo tax njabootu Seex Njaga Diouf moom ku waay mu rek bu yóbbu nga jàpp barke Muhammad sëñ Bass ku baax la ku ñàkk ki ñaan macha allah diñ ko ñaanal tawfiq taysiir di ko ñaanal ay magam di ko ñaanal ay rakkam di leen ñaanal suñu borom làq leen fa yàq yeggul te musal leen ci saytaane musal leen ci musiba ak balaa ak bët bu ñaaw yàlla na leen yàlla aar làqal leen boppam bi jaayi Xaadimal Mustafa barke maam si Ibrahima Fall Lamp barke Seex Njaga kontaan nañ ci sëriñ Bassirou Diouf de barke Sëriñ Tuubaa kontaan nañ ci ak yeneen am kenn mënu ko wax wallaay lansi sëriñ Bassirou Diouf tey am na loo xam bu ma ko waxoon lu wër la man de banaa leen xa barke Muhammad sama néeg bii ma toog di sëy de mën naa ne mënuma fi am benn kii te yaakaar naa gisuma lu bokk si ñoom wallaay lansi dafa fekk ne rek kenn mënta wax lépp kontaan nañ trop nag ñu ngi topp émission ba léegi ñu ngi koy topp ba ñu nekk yéen rek macha allah cant ak ngërëm ñeel na leen. jërëgën jëfati Tuubaatul ca kanam bu yoon jeexusil waaxusil du masa jeex te fi ngeen ko jàpp juumu leen te li ngeen bëgg ci ni ngeen di doxe rek lay tënku du ma bàyyi mukk te yeesalu ma sama ñaan ci sëriñ Maam Mor Mbàkke ak njabootam lépp yeesal sama ñaan ci sëriñ Assane Diouf mi nga xam ne moo toogaaye tey jotaayub sëriñ Njaga Diouf di ko ñaanal yàgg ak wér ak yokkook ndam ci lépp lu mu yéene liggéeyal waajuróom wa rek suñu borom yombalal ko ci barke xasida yi jërëgën jëfati yéen ñi nga xam ne yéen a doon àddu lépp lu ci jub ndimbalal suñu borom la lu ci dëng ci man mii rek la sama doyadi la maa ngi gërëm ñi nga xam ne ba ma dalee jàng xasida ba ni maa ngi ànd ak ñoom di ci jiital ku ci mel ni sëriñ Assane Diouf ci leeri Sëriñ Njaga Diouf yi la bokk ak ku ci mel ni sëriñ Moussa Diouf ak sëriñ Mor Diouf mi ñuy wax Mor si Ngom ak ku ci mel ni sëriñ Maxtaar Diouf ñu naan ko Njaaya ak rakkam bi ñuy wax sëriñ Modou Diouf ak sëriñ Maam Cheikh Diouf moom sëriñ Ilimaan ma doon nettali ne ku suñ Njaga defoon ci moom xam-xamu philosophe la ak rakkam ji ñuy wax sëriñ Xaadim moom it jàmbaar la lool ci xasida yi ak ku ci mel ni sëriñ Mamour Diouf doomi sëriñ Ablaye Jigi Diouf moom it wax dëgg yàlla ba mu dalee ànd ak man ba tey fa mu nekkoon démb ak bërki dem fa la nekk tey jii ak ñoom sëriñ Modou ak sëriñ Ndiaye ak ñëpp rek daanaka ma leen di ñaanal nag saa borom yàggal seen taxawaay te guddal seeni fan wéral seeni cër ndax it mosut a am benn yoon boo xam ne sonoon nañ ma ci lenn ci njàng mi te waxtu bu mu mën a doon bu ma diglee moom kenn ku ne la nga jàppoon di nga ko bàyyi donte liggéeyub jàmbur la ñëw ñu jàpp ànd liggéeyal xasida yi ci diiru at yu bëree bëri te mosuma cee dégg ci kenn lu ma naqari moo tax maa ngi leen di ñaanal yal na leen saa borom yokk te yàggal seeni taxawaay ci doole xasida yi naka noonu laay gërëmi mbooleem kuréel yi nga xamante ne ñooy dawaayir yi ne ci biir Tuubaatul yépp ak li ko wër di ci jiital nag ñi nga xam ne mooy sama bokki bopp yi di samay dëkkandoo mu di waa Sunjaan ku ci mel ni Sëriñ Saliou Diouf moom moo jiite daayiru kuréel bi ne ci kër gi ak sama bokk ya nga xam ne ñu nga fara ci réew maawa tudd Isbu Salaamul Kiram ci njiital Sëriñ Moussa Ndiamé Diouf moom it moo leen jiite ci liggéey ba ñu nekk ñu ànd di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mbooleem ku nekk Sunjaan tey yëngu ci xasida yi rek suñu borom dimbalee na ma loo ca xam mu bëri mu néew rek bu dee wenn araf sax moom jàpp naa ca ba suñu borom yéwénal ko loolu seen ak mbaax la rek yéen waa Sunjaan gépp maa ngi leen di gërëm di ñaanal mag ñi fi nekk di ko ñaanal magi Tuul gépp di ñaanal ndaw ñi fi nekk di ko ñaanal ndawi Tuul gépp di ko ñaanal soxna yi fi nekk di ko ñaanal soxnaay Tuul yépp di ko ñaanal mbooleem fu doomu Tuul ne ci diaspora bi rek yàlla na la saa borom sàmm aar la ba li la tax a jóg suñu borom jàppandal ko ci doole xasida yi ci gën jëfati wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin jëfoo Tuubaatul ca kanam kon loolu lañ leen andiloon ci suñu invité du jour mu nekkoon Serigne Bassirou Diouf di ko jaajëfal bu baax di ko kontaane bu baax a baax di ko ñaanal jàmm bu baax te koy sàkku ci moom di leen wax ne ñu ngi jéglu bu baax a baax ci temps bi ñu occupé groupe bi yëpp bon di leen wax ne xëy na nii lay demee saa su ne chaque samedi ak suñu invité du jour bu subaak jàmm incha allah